Tay rek amna lo xamne def nako te dama ci gis sama bop te dama ci contenté joyuma ci parce que dama don gawa joy kon niñ ko waxé so dëkk les genre unité dañuy def lu tuti sax nga joy mais tay dama def ben xamne dama ci contente parce que dama déglu li nga xol déglu la ba paré def geste bobu nonu ma xamne li ni suma ko continuer duma ci sonati te lu nekk ci man yépp peugul té lolu nonu ma ngi ñaan yalla di continuer lolu wa di def tout dal pour dindi lu nekk sama xol yépp peur bu nekk sama xol yépp té lolu tamit dama ci contact ay conseils da ngay pratiquer di gis résultat so ragal dama ci pratiquer mais su ay conseils nekkul damay jey sama bop parce que sont des choses expérimentées et ça marche depuis des décennies avec les pervers et que ça marche jigen ñi kay ñoo ragal mais conseil tu le prends et que d'ailleurs un résultat. Depuis que j'ai commencé à suivre bataille, ce conseil, je suis venu à ce résultat, je suis def à des fois, je suis échoué, mais des fois, je suis def à faire des contents. C'est normal, c'est ça. Je me suis senti à la famille, di la ñaanal yow yalla gëna yok xel gi xam nga mënuma wax si mbolo mais dama ci content yalla tamit yalla na la ci yalla sa bokk ma chérie. Waaw gis nga jigéen dafa am force gis nga depuis damay wax ni jigéen force bi ko yàlla may mayu ko góor depuis ca chromosome ya chromosome XXXY depuis ca chromosome ya ngay gis ni jigéen yàlla daf ko fondé ak capacité ak force intérieure laa wax ak force émotionnelle boo xam ne góor ñi amuñu ko. Góor ñi amuñu ko et ça c' est prouvé partout dans les recherches internationales psychologiquement parlant la femme est plus forte parce que jigéen li muy jànkonteel bu doon góor ñi la tey àdduna bi tukki na. Jigéen dañuy jànkonteel waxuma la mettitu jur doom waxuma la mettitu sëy waxuma la violence conjugale waxuma la injustice waxuma la du n' importe quoi et que on est là on résiste on vit. Donc gëmal sa force boobu nga xam ni li ma naan yàlla du ànd ak tapette. Am na fooy toll da ngay jàkkaarloog situation bi d' une manière très très professionnelle d' une manière très maligne. Benn exemple bu ndaw rek suñu pexe yooyu nañ ko def pour mu dimbali ñu et que ñu teg ko ci axe nga am gain de cause et que on avance. Pour wan nga ne que jigéen force am ak pouvoir am xor ko rek ci biir waañ jigéen ci biir waañam dina teg gaz bi añ teg gaz bi reer teg gaz bi soos ci ëlbatiku ci wet bi di defar jus di defar leneen mais góor mënu ko góor benn ndab bi mu teg moom lañ surveillé ba keroog muy pare mu focaliser wu ci donc xol leen jàng lépp. Bu njëkk xam nga dañ doon bañ a scolariser les féminines les femmes. Merci xam nga dañ ko doon bañ bi ñu commencé scolariser féminine tey boo xoolee fukki école fépp jigéen ñee jël pay. Wallah razim da nga yaakaar ni góor ñi dañoo ñëw rek dindi jigéen ñi comme ça sur le toile parce que comme ça non parce que xam nañ ni capacité jigéen buñ ko jàngalee non mais àddina bi dafay avancé parce que xam nañ ni jigéen dafa am capacité créatrice jigéen mooy fekk fu dara newul mu créé fa jigéen mooy fekk kër mu jox ko vie la femme c' est la vie on apporte de l' importance et la vie partout où on est. Tey góor mën na dëkk di dépressionné ñun mën nañu dëkk ci kër tout seul amuñu problème mais góor fu mu dëkkee tout seul nga commencé gis dama bëgg jabar ah je n' peux plus ah nangam sangam l' homme a chaque jour besoin de la femme parce que sans la femme l' homme n' avance pas. Et pourtant la femme peut vivre tout seul parmi beaucoup d' années te du ko def benn problème xoolal góor fu jabaram deewee 3 mois mu takk jabar góor fu mu fasee jabaram 1 mois mu takk jabar mais nga gis fi jigéen boo xam ne jëkkëram dee na pendant des années mu di ko mun amaatul jëkkër. Mais nga gis fi jigéen boo xam ne tey day tas ak jëkkëram fas yéene consacré wu ci njabootam amaatul jëkkër parce que c' est pas notre priorité et pourtant l' homme sans la femme mais ils sont déséquilibrés xam dañuy jaawale pédale yi bu ñu toogee defuñu sexualité pendant 3 mois ñu commencé dof et ñun les femmes mën nañ toog pendant des années sans sexualité et que tu es bien te du la yàqal dara cette besoin la yàlla moo ñu sàkkee ak pouvoir boo xam ne xamuñu ko parce que dañ ko rocc suñu gëm noo ñu dañoo dof ak suñu xel yi daa sëgg ak suñu daal daa jaawaloo ak on est rien et que c' est pas vrai. On reprend notre pouvoir te tey on a prouvé beaucoup de choses mais ñu xam ni pouvoir bi ñu yàlla may mën nañ ko récupérer nous ne sommes pas des objets à utiliser et à jeter déedéet loolu ñun ñoo ko war a bañ tant que bañ ñu ko day continuer on peut nous traiter de diable ngaak dof ngaak da ngaa mel ni amul problème on nous traite de tout ce qu'il mais on accepte et on assume on mène notre combat. Stop aux souffrances il est temps que jigéen ñi arrêté di dund injustice au nom de quoi au nom de l'islam au nom de suñu ay waajur yi au nom de suñu magu démb yi au nom de je ne sais pas quoi waaw.
sexe faible yéne ko déterminer yéne déterminer le sexe faible il n'existe pas de sexe faible il existe jamu yalla ko xamanteni tay goor jigen ñangi dem tay combat jigen ñangi dem guerre jigen ñangi nek des pilotes où est le sexe faible tay dafa am lu goor mën ta jigen mënu ko on a fait notre preuve tay yeen goor kay yeen lañ wax ni mënu len luñu mën parce que tay mënu len ëmb mënu len wosi mënu len yar dom yeen jigen bu déwé bayi len ak dom ngeen dof da ngeen outi benen jigen mu yaral len ko mais vous êtes des incapables tay jigen bu xeye tek ciin ci wañam di togg pendant des années mënu len ko tay jigen mu ngi xey di liggéey comme yeen mais yeen mënu len xey tok ci kër di togg di yak mënu len ko bu ngeen ko defé da ngeen di dof mais ñoo len ëpp ay capacité yalla lim ñu jox daf len ko jox yalla daf ñu jox nakal ñu tay dañuy xey liggéey daw door war nek ay militaire nek ay chef d'armée nek ay pilote nek partout nek ay maçon nek ay ouvrier nek ay architecte et que duñu téré tay bu jotté ñu jur bu nampal jotté ñu nampal bu yar jotté ñu yar bu togg jotté ñu togg bu yak jotté ñu yak yeen dañ leen tek ci wañu bañu bayi leen ci kër gi une semaine ngeen bolé ko ak liggéey ngeen xol yeen ñepp hôpital psychiatrique ngeen di mujjé dañu am ay don yu naturel nañu arrêté nañu arrêté liñu yalla may ko xam wallahi duñ fi tok di pleurer ni chef popé di neen yenn ci ni dal di daw jeureuf yar ko merci beaucoup vraiment salam alaykoum conseil dalal bi ma tagal geumal ni yalla fay la te gis nga nak ma fatile len yalla suñu borom mo ne ñaanu ku ñu ton du ko delu ginaaw buñ la togné so ñaané yalla neena mané amin degoma de yalla neena en général yéfer yalla du nangu ñaanam en général mais yalla neena yéfer soko togné ma nangu ñaanam deglo bu baax bu waxe yalla du nangu ñaan yéfer waye boko togné su ñaané ma nangu ñaanam kon ñaanu ku ñu togn del ñaan fo tollu yalla suñu borom mo capable lu doomu adama mën ta xalat lepp lo yakane mënul nek ñaanal ak yalla suñu borom nga téw émotionnellement nga téw nga xam li ngay ñaan nga concentré wu nga joy bu jaré joy et que wallahi lazim tu verras que yalla dina la ci guéné avec succès di nga tok ñëwaat né Fatima Zahra yalla suñu borom guéné nama avec succès j'accompagne des femmes yu nek au bout du tunnel mais da ngay ñëw 2 ans 3 ans ñu renaître de leur cendre et devenir des femmes plus fortes des femmes merveilleuses joyeuses nek des femmes yo xamné machallah machallah en tout cas merci beaucoup yalla yalla fay la yalla defal la lepp lo bëgg vraiment trop content merci ma chérie yalla vraiment merci buma bëggone wax yépp tamit amna luma fi jotta jang presque luma bëggone wax yépp presque ñi fi nekkon wax nañ ko kon lumay mëna def rek moy gëna gor gorlu té mang lay top man chaque jour inshallah yalla na yalla fa lu baax amin ma chérie amin amin ma chérie man de dama né ki di wax nan l'unique problème des féministes c'est l'extrémisme man da limex moy ñun yalla suñu borom mo ñu dik jëlal part yalla mo fekkon ñuy ray jigen mu are mu aramal ko yalla mo fekkon ñuy jaay jigen mu aramal ko yalla mo fekkon ñuy doonu jigen mu aramal yalla mo fekkon ñuy torturer jigen diko maltraiter mu libérer ko yalla mo fekkon ñuy utiliser jigen di utiliser même bu donné alalu bayam ñu jël ko utiliser ko yalla né alal ji mu doon moko mom yalla mo fekkon jigen di liggéey jëkërëm di récupérer salaire bi yalla né bu jigen bo liggéey ya mom sa salaire yalla mo fekkon ñuy jël jigen diko utiliser comme objet yalla suñu borom libérer ñu né même droit yi ngeen am mom jigen ni mom lañu am ci yeen et que jigen tay bo jullé mu julli bo woré mu wor bo sarxé mu sarxé bu ngeen déwé yalla suñu borom fimu yobbu goor fa la yobbu jigen kon on est sur le même piédestal on est égaux ci jaamu yalla ak lepp li ci war li ci dess na moy psychologie dans la vie bu boba ku nek da ngay tok sa place ku nek xam li la yalla jaglél nga nek ci mais tay bu goor ñi waccul won sen yoon ndax yalla suñu borom mo ne dafa inni jahilun khalifatu fi ard dafa waccé goor def ko mu nek khalifa fil ard goor momu dem ba nga xamni tay dafa jël lolu def ko domination def ko exagération def ko mu nek lu muy utiliser pour dimbugal jigen kon goor mo wacc yoon bu goor delu waté yoon rek aduna bi delu yoon parce que jigen ñi dañu dem ba dafa dañu egg niveau bo xamanteni dañu bëgg delu wat mbir mi ci na mu meloon tan nak da fay delu par force parce que révolution bo gis ci conscience la le commencer quand on est bien préparé quand on a de la conscience on est capable de vaincre tout mal mais il faut que ñu accepter li nga xamni c'est l'inacceptable ñu accepter li nga xamanteni kenn war ko accepter ci sey parce que fi ben goor ponkolum goor bu goñu door sa yaay lutax ngay door sa jabar sa papa doon door sa yaay dim fi dox nit ñi bëgg nga tay sa papa door tim sa yaay diko door han su fekkene dem dem ci lolou nga yaro aussi nga xamni il est temps que tu sages il est temps que tu sages les temps ont changé on n'est plus dans l'esclavage alaykoum salam wa rahmatoullah fatima ziar na la ñu ngi lay doylo ziar soxna si ziar na la ñepp ñu la ko ko panel bi ñu ngi doylo ziar bu baax
Man, affaire mariage bi taxone ma dugg pour joxe sama témoignage. Man, sama premier seuil, c'était comme ça. Femme battue la won, j'étais tellement fatiguée. Souffrir lu bari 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 bari. Togn nañ ma def nañ ma lu ne. Yak sama der, mais tay alhamdullilah, luñ nan lo muñ rek mu jeex. Dafa leer, lolou man dama ko gëm, lo muñ day jeex. Dem na ba porte plainte sama jëkkeur tout. Ba police yi wo ma nak ñu japp ko ak yoy may leen non non bay leen ko parce que bëgguma duggal sama papa ay dom kasso mu dem di yak sama der fu nek sama dom mom juru ko sama dom mom defu ko li mom defu ko mais yalla yalla mën até yalla dafa mën até ma to yalla day até yalla ay até jamono joju awma keuyit mais ma ngi julli di wor di ñaan yalla ba nu may teyé sama 10 ans sama loxo may liguey muñ di liguey ba yalla may ma keur ba tay ma ngi sante yalla am sama liguey am cede yi alhamdoulillah la ngi non yalla du nit de yalla du nit ko ne budul man nga torox xam nga lolu lañu wax budul man nga torox yalla neela nak du doon yow te du torox limay wax tay ki nga xamanteni mom moma daan budul man ma torox maniko xol ma da nga xol dama redresser wala dama avancer ila ti suraka liñu wax nan yalla ku mu jappale nga mucc billahi parce que togn bokoy def yalla du la jappale ah ta loye budu man nga torox ken do tak ken soxla wula man ma tax nga melni ma tax ay lay mo tax won man dama don def des hommes malades du matin diko julil ñaari raq budé musna ko def lu metti yalla ma yalla atté ak mom waye tay ma ngi sante yalla c'est le contraire mo atté mon mo mais ça c'est sûr man ma ngi gadd sama ñaari dom di liggéey ken xamaluma dara buma sombé ken xamaluma buma ruyé ken xamaluma té yow boma jissé boma yërem je suis très bien deug yalla alhamdoulillah rabbi sante yalla néna ko gis nga buma la tollu yalla duma faral mais heureusement ba toñu mala bama dalé sey ak yow ba tay muñ ak dila défal lu bax la dëkké ak yow mais yow ya fayu na do sante yalla alhamdoulillah daf ma doon door dima mbugal ci métro yi ci train yi dima def façon ñaaw Allahu akbar ko def ba ben frère ñoo mujjé jog tak seen digg dam fekk ko kërëm ci lama xawé may jamm touti cha cha sama frère fi len juddo ci la ma lan lay man dama nan jigen ñi yow goor bi rusul la door waye yow rus nga ko porte pel ñu tejj ko ci kasso bi man soma rusul door du ben du ñaar du ñet du ñet mais ma lay tejj ba dama ci abi man de sama papa do mom rusuma door mais man sama man dama rus sama dom mais mom rusul ay dom dama ne gis nga nit lu mu rusuta def bu ko rusa def man dama ne jigen ñi tank joguñu ci dynamique bobu nit bu rusuta sagala bu rus defante ak mom nit bu la rusuta door bu rus porte ko pel parce que lolou lañu wara arrêter ay man rusna li jombna li mais mom rusul yow nga rus gis nga yalla suñu borom bi mi tek ay loawam ak xissas di tek li nga xamanteni tay moy ku ray nañ la ray ku sacc nañ dag solo ku dal xam nga pour lan la pour jamm am sur terre pour ñeneen ni buñu gisee ku def li dinañ ko éviter duñ ko def mais ñun dañu jël justice tek ko ba paré ëlbeutiku ñaawal justice ba nga xamne dañ ñaan yow sa mbokk bu la sacc sa ngey ko porte plainte ñu ne ah sa mbokk la sétal ci yalla mom bimu lay sacc xolal na sa mbokk la pourquoi mom bimu lay sacc xol won sa mbokk la mais yow bimu sacc ya war xol sa mbokk la mais ñun on est dans un affaq bu metti bo xamanteni yow da ngay tuba ci ak tu te demandes mais dans quelle société on est on vit pour les tu sais xamna amul deug amul yoon ñu bon ñi dañ leen di privilégier mais du way suñu aduna yeb dañ ko def on vit pour les gens buma defé li nit ñi lan lañuy wax buma defé les nit ñi lan lañuy wax nit ñi on vit pour les gens en fait on vit pas pour nous su fekkenteni justice bi ñu fi tek nanguwuñ ko jëfé comme il se doit dañuy sonu dekké musiba et que malheureusement duñu avancer duñu avancer mom sama ay dom la ci doon xalaat buma ko ñëwé tej sama ay dom lan lañuy wax suñu yaay tej man de dama né boba say dom dañuy xamni budé domi goor yi lañu dinañ xamni goor du door jigen budé domi jigen lañu dinañ xamni goor bu la dooré nga porte plainte point évident amul luñ ci xalaat parce que xalé bi yaru ci deug xalé bi xam deug dina xamni ya des choses à ne pas faire xalé nak soko yaré ci fenn mu mag ré ah sama ay doon sama papa ko doon door et doutou le fassa muñ na kon man tamit na muñ buma sama diko dooré parce qu'elle a supporté donc pour la mandou bokk supporté sona fatima do ma djegal may mama tonto petit lay la xawma petit lay société bi dede non dafa bind ni que société bi c'est la même société bi lay wax ni que gor mu ngi ci kaw jigen et cetera et cetera gis nga fi bo nango société bi tek la lokasa dul non nga accepter ko lo ci gobe garal ta xamal len tamit gis nga société bi so nekké ci nakar sa biir kër wala nga am problème de dépense wala nga am problème et cetera et cetera et cetera du ñom ñoo la koy fajal en fait so febaré du ñom ñoo lay fajal en fait donc nak mettre jëlal société bi nga tek à côté xol li la sa diiné sante xol la suñu borom sante ak li nga xamantene yow mën nga ko
attan nga ko nga jëfé ko té del société bi tagal mako de côté nga baal ma vraiment société effectivement dañuy dund pour nit ñi dé dañuy dund pour nit ñi dundu ñu pour ñun motax na dañ yag souffrir wallahi deug la jigen ni ci bopam ño sonu té en plus il faut ñuy baye tamit di wax jigen ñi nek sensei am problème mu nan len muñel bobu mo ñu ray c'est ça mo ñu ray Le Fatima, man sama premier mariage, affaire de Mounel Bobo mom, moma traumatisé won, bama tombé ci dépression parce que tu sais pourquoi? Sama jëkkeur daf ma tak bayima fi 7 ans. Légui ci 7e année bi, mu tass mu gisante fak ben xalé bu jigen bëgënte ak mom. Alors que man ak mom on avait même pas consommé le mariage, il se permet mu né day tak xalé bu jigen bobu vivre dundam fof non. Mané ko légui bala nga koy tak, man libéré ma après yow nga fi parce que mu no nek ko di dundu. Man ma nek fi di souffrir, ça je vais pas le faire. Mais non, xam nga comme sey mbokk la sama doomu di jaar. Légui xam nga lan lañ ma wax? Né ma togal nga muñ comme muñ nga 7 ans, doto muñ tuli yag mané len ngeen, il faut arrêter. Lool kenn mënu ko muñalé. Soit da fay libéré. Man ma dund sama dund au Sénégal, yow continuer sa dund en France, mais tu peux pas bayma fi 7 ans en mariage non consommé et puis tu te permets nga né da ngay tak kenn. Après lool moko dugulon ci ay dépression, mais après franchement yalla dimbalina ma ba nga xamantene ma dugg ci zikr bi di zikr ak xam nga dal yalla dimbalima ba nga xamantene mo genn ci carrément mais quelquefois famille yi ñom ñoo ñuy sonal ci muñul te gis nga muñul bobu non mo ñuy plonger dugul ci dépression sokna ci dépression mais jigen ñi dund ci situation day dépressif mais tay bo demé hôpital ci carrément jigen ñi ñoo fa upp wallahi lazim wallahi lazim do dem ci hôpital psychiatrique ba fek fa go ndax jigen ko mbugal bo dem ci hôpital psychiatrique fek fa jigen ndax goor ko mbugal mais xam nga Sénégal dañu yakarne bo tassé ce sey yow da nga échec quoi da nga échec sa aduna mais bax na ma échec amul problème ma échec bu do la échec am problème ma échec mais échec jikem fu dou fu mujjé billahi lol la dé lol la man dégo garo mo ni ma koy wax dé dama né tass du gatché ben femme néma qu'est-ce que tu penses des femmes divorcées ma tag len bak len man len vous êtes des héroïnes parce que quand tu divorces c'est dit que tu as beaucoup de force pour pouvoir jogé ci situation bo xamné ça t'a détruit donc c'est pas un échec mais c'est un délivrance quand on divorce mais man dama né jour bi ma divorcé bu sabar daganon damay may tande bir Non, mais j'ai été tellement content et libre. Mais cette liberté, cette sensation, je ne sais pas si je suis libre. Mais comme le Fatima, je suis libre. Moi, je crois que j'ai gagné. Mais comment, mais je suis gagné. Comme le Fatima, je vais revenir toujours sur mon problème. Tu sais, sama goro, lan la ma don wax? Sama goro daf ma don wax nan, dañ ko liggéey, na tok muñ. Mais est-ce que xam nga ni buñu bañuy dem di takki di deuxième femme bobu nonu? Sama goro yegon nako ba pare continuer nan ma na tok mu legui ba mu deme ba takku ko nak voilà legui ba mu deme ba takku ko nak ba mu ko takke nak ba ma yek ko silane man dama ci genn carrément bay len ma ak muñ fi la fi mu jetit c'est ça vraiment aw ma droit genn ci ku nek ak li nga meuna supporter mais il faut pas que ñuy gemlo ni ci gis nga legui ay affaire de muñel wala ñu ne la serigne dañ ko liggey lolu mo ñu tardel senegal mo ñu tardel ay tapale neena tapale kassela ay dal parce que il y a pas de preuve du tardel amul preuve xam nga marché dafa amul preuve yu meuna wané ni ki dañ ko liggey wala cheytane moko japp modo lu jog ñu jiñ ko cheytane ak liggey man dal dañ ko liggey kon récupérer sa dom nga fajj ko amul problème xam nga mané kan moy am jot xam nga des fois ñun on est tellement choco ba nga xamné yow kan moy am jot dem tok han ci ko xamne defa dañ la ñé dañ la li dañ la la dem deudele ki boudé kaw ay wujje mëna comprendre mais wujje wo kenn yow ci wujje bi lay wax lay dédda ci wo wa kan lay dédalé il faut ñu accepté goor ñi dañu am ay jukko yu bon lolou dañ koy nangu nañu arrêté di len defal alibi man sama live ku fi yex sa di bëgg wax ni dañ ma liggé dama nan waccal demal ci sëriñ yi nga wax len dañ la liggé non wallahi ay dama am rat dañ ma liggé mais waccal demal xol live sëriñ yi nga dugg fofu comme ça wax dañ la liggé xeyru ñom dañ amul solution man amul ma solution di te bëgguma tax nit ñi di gëm ni parce que on l'a tellement ancré dans notre tête ba nga xamni mais lolu c'est du n'importe quoi goor ñu luñu def ñoko tay nañu arrêté di la outal alibi budé dañ ko liggé na dem ci sëriñ ñu fajj ko dañuy def ndjombe après nit ñi ñeu di directif
non mais côté liguey amna deug la bo la nekké ay wa wa buñ ci dugg fofu tejeul buntu bobu rek comme ça boko gëmé après bo démé ci ñuko gëm comme yow ngeen ko né liguey kenn néwul amul mais dama né goor ñi li kenn néwul liguey amul dé ñun ay julit la ñu gëm nañ ni liguey amna gëm nañ ni njabar amna ndax yalla mo né ci afran amna mais dama né goor sénégal yi kenn liguey leen la wax kenn liguey leen ma tay lañu nekké billahi kenn liguey leen dama daram jot leen sen bakkat jeexna légi nak ku bëgg da lo nga dalal sa xel da tamperé sa bop nga ni dañ ko liggé dama tamperé sa bop dalal sa xel non légui ko liggé billahi bop mom je suis d'accord sen naftu bakkat top lu len neex liggé kenn néwul amul dé waye dama né kan moko soxla ba diko liggé yako xamné bo maytul ñuul na ñaaw na pauvre na koy liggé ku koy dëddel ak yow ko xamné kenn soxlo ko yor yaq soxla Courage taxaw di wax les dañ may laaj ban nationalité la ndax sénégalais la c'est pourquoi mo tamani la en tant que sénégalais je te donne dim que dama lay wax courage nga bëna gën taxaw parce que loolé di ngi ko dégg amin amin parce que ñun dañu nek population bo xamné ñëmé wuñu franchise waaw surtout bu ñuy wax lo xamné ce qu'on pense ñun amuñu opportunité duñ mayu ñuko en tant que jigen. Chaque jour, si tu parles la vérité, tu parles trop. Tu es beri wax. Tu es sauf. Genre, mais comme je vois... Je vois bien la valeur, je vois toi, je vois toi. Je vois la valeur, je vois toi, je vois toi. Parce que déjà, dès... C'est ça, tu dois avoir courage. Il faut avoir courage pour faire ça. Mo tax instant deub daawu duma dugg ci mais buma gisee sa vidéo surtout vidéo bi ngay wax khalifa moma attiré ci yow vidéo bi nga don wax ci affaire du khalifa bo dama ci gis sama bob nga wax des phrases juste et vrai c'est la vérité kon ñun duñuy dund ñun en tant que des sénégalais soit ce serigne bu nang bo nangawul wat am parce que ñun amuñu droit wax vérité amuñu droit wax luñuy penser. On est conditionné? Nous, en tant que Sénégalais, nous, tout seul. C'est le mouton qui se déplace en troupeau. Moi, courage, mais dama lay yok do li gëna taxaw parce que dina metti trop. Non, mom kay est ce que nekul di neex sax gënon na fay metti de yakarna. Dafa nek di neex ni. Instant bi xam dañ la gisul won mais fi toni. Ah, je crois que nit ñangi yewu ñu inshallah kanam la ñëm parce que deug rek moy muju. C'était plus dur. Merci beaucoup. Parce que deug rek gis nga deug bo ci nekké do ragal. Ay ni dañ ma daan wo uniquement pour saga ma. Xolal ni dafa kalam la jël. Saga yi di taw. Ay kalam la jël dé. Mani waw. Mais légui mom je gars. Mais xolal gis na né ak sa caractère yow falé wo lolu. Non non ma. Parce que ku gëm sa borom, ku gëm suñu borom do tit. Jeex na ku ragal ku gëm Yalla do ragal nit. Ah, je crois que
D'après ce que j'ai vécu, mon gars, il m'a dit c'est mission qui est quand même. Ouais. Mission qui est. Te ku nek missionnaire gëm nan do ragal da ngay xamné yow da ngay tegné nañ groupe bu né da fay am dirigeant day am kuy diriger groupe bi ta man xawma kandé waye à partir d'aujourd'hui xawma dama la gis yalla mo ñu bolé sama trajet man dé ma ngi ci ginnaw parce que yi ngay valeur yi ngay défendre j'aime bien la courage courage bi ngi kay waxé j'aime bien merci dama na wax dé sama morom jigen après un jour ñuy waxtaan ba siag mu ni ma wa ana señ bi maniko ah señ bi dé yalla def na li gën dal ku né dem na affaire yoyu. Sama copine bi taxaw des secondes mu tok ba si yag ni ma maj ban courage nga am maniko courage munuma si courage la munuma parce que ñi jigen ñu bari ñi ngi du nek ci biir mais ñamewuko ndax statut familial mère ya ngi neub neubal rafetul nañu def li mais ñun néna bu ñu topé lolu ñun ñoy cancer ñun ñoy goître kan moy fièvre après kan ma xol ñabot kan moy ya. C'est ça. Guatri, quand moko am cancer li kan moko am ana jigen ni ana jigen ni buñu waxe ni dañu bari taw suñu borom. C'est vrai mais il faut que ñu xam c'est non il faut que ñu xam ni suñu borom ko gëm gis nga yalla boko gëmé ma chérie mais bo gëmé ni mu bayi la nit doguma la gis nga so ñame yalla yalla bolé la jaamam bu ko bulay mbugal ba nga ragal ko lolo dal jigen ni Sénégal merci moy dañu jël lom tek ko sen kanam di ko jamu nek ci rituel yo xamni ragal ko nga gis digeen yo xamni bu len buñu togg buñu yak añ tank pare wuñu añ julli yow sa digeentek sa borom lijeenti woko yow buñu la ne xéssal dagan nga def ko ndax sa jëkkeer buñu la ne greffal dagan nga def ko sa jëkkeer buñu la ne yok taat yok an dagan di ko def jëkkeer ana yalla mi la bind dans tout ça motax mané digeen ni dama len di libérer pourquoi ngay faire plaisir pour quelqu'un déjà pour ñi délo len ci yalla bu ma len libéré ci goñu délo len ci yalla bu ngeen démé bay duggu ci sey bi manam fi lay téggu li ñi wax naan sey bi fi lay téggu bu waji bu réglé nga sey ko bu réglé wu nga teul ko mu def ci avance avec yalla suñu borom parce que tank ragalo yalla suñu borom bo jakkalu mbugal la parce que so ragalé yalla da ngay am force bu émane ci yow doomu adama di la du la xol nan da lay mbugal parce que yow sa jëbop tu lui fais peur munul xalaat ni yow mi dafa wara mbugal parce que xamna ni yow da nga gëm yalla ba munula né budul man nga torox budu man do dundu han buma la fassé ken do tak parce que so gëmé yalla yow ragalo lolu en fait ragalo lolu ragalo mais néna yalla ci xol sa leen xajatu fa ha yalla ci xol leen xajatu fa do ragal dara c'est ça mais djël go def ko suñu centre so dugg ci émission mais c'est ça moy ci ñu problème dara bu wéx han fer sœur lo ligé jox ko goor da ngay jappalé ci yow tu deviens indépendant pour nourrir un homme tu deviens indépendant pour créer un homme tu deviens indépendant yow buñu femme indépendant d'accord nga daw liguey sacrifice ñabot sacrifice tout pour lan pour jël ko jox ko goor mu dila mbugal c'est ça c'est indépendance lu muy jëri lan lay jëri c'est indépendant deug la dé à quoi ça sert en fait de compte sorna Sénégal mais c'est vrai mais c'est que tam culture dañuy ñu sonal motax na néna culture bu bon gomé rek la ci xam man gomé ba mu set ça va di ça réel ci ak de l'individu gomé wa di moy suñu adama ñu jëlé ko fi ça va di non quand il le faut ça réel la dignité de l'individu su fekente ne yow xamoo li tax yalla bind la mindeef lum la tek ci metit nangul parce que sunu sik numéro 1 moy dañu wara wakilu sunu borom xol li ñu diiné pouvoir bi ñu diiné may ñu jigen pouvoir bi ñu diiné may sunu digënté ak sunu borom kër pouvoir bi ñu diiné may sunu digënté ak sunu njabot lolu soko xamé rek dalay apaiser da ngay am solution ci problème bo mënti am da nga ci am solution parce que da nga xamné yoon bi suma fa amé li la ma sunu borom sante na ca né bu lako dara jara na nga wacc que muy sa digënté sa borom kër que muy sa digënté sa njabot que muy sa digënté ak sa papa ak sa yaay parce que tay ji amna yaay yo xamantene ku dugg ci sey ku nek ñaano yalla genn ci mais gissoo yaay buy taxaw ne sa dum tassa sa sey amul mais di ñaan responsabilité yaay yo xamantene voilà amal yaay bo xamantene amna matu way amna katan bo xamantene dina orienter mu orienter la ci yoon bu baax ne la ah li na la la sama dom bo gisul lo xam sa kër ba yaakna tu retourne chez voilà li ak li ku lako tek bu ko nangu li ak li bu ko nit jaral ci adina top sa digënté ak sa borom mais yow acte yo xamantene yim la traîné la li ak li bo ko gisé bu ci dugg nit ki mindeef taxaw di lako tek mais amal sa matuway ak sa responsabilité jël sa responsabilité nga jël sa décision so ci wone genn ci so wone def leneen nga def leneen c'est tout andax sunu borom ko andax sunu borom do wéet C'est vrai. C'est ça.
ba paré suñu fi ñun où sont nos enfants fan lañu def suñu doom chaque jour jëkkeur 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 ah yaangi soga yexi gis nga fi sumay def live jëkkeur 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 mais quand est-ce qu'on aura le temps des enfants sumay def live sur l'éducation des enfants duma gis ken le live est vide mais soy wax ci goor ak jigen rek jigen ni babé parce que c'est ça mon man lay wax chaque jour lolu problème la lolu problème la vraiment djel sey bi yenu ko non da ngay am problème ak djel keur sa ñu na la da ngay def li dama le mais après mes enfants après c'est ça non c'est vrai man chaque jour lolu lay demander mais dama xol live sénégalais chaque jour lolu djigen djongé djigen ni djigen def lé mais où sont nos enfants c'est ça et les enfants dans tout ça quel repère là yow da ngay am lu baax dem te teralé ko sa djëkër say mbokk djëkër ala sey dom yalla tere ala sey dom gis nga ëlëk lan nga bëgg sey dom doon limay wax jigen ñi moy teralaté bobu tank dagguñu ko dañuy souffrir pour te dire gis nga yalla dogal na sibulé yalla dogal na bima seyé sama yaay naan ma teral maniko ma teralul kenn buma joggé vacances ñew ku ne ma may la cadeau bama la yéné boko xébé kok sa problème la ndax défaluma lutax malay teral ku la né sama défal na ma wala sarax défal na ma lutax malay teral tera nga sama dom ak sama wajur et j'ai été radical pendant 15 ans de mariage j'ai fonctionné comme ça mujjigi dañ ko kaska mujjigi mebe ne ma waw xam nga fi am nga sey ñiké am nga sey premier ñiké dañ la wara teral manika ah buma ko sa dom joxé rek ma joxé ko mais malheureusement amul lu may teralé ken waw c'est tout ni ma am sama petit cadeau mu la défal parce que man dans ma tête mënuma concevoir man sama yaay yékati ma sama baye yékati ma jur ma ëmbuma jurom ñent wër yow sa yaay ëmbul jurom ñent wër sama yaay wusul xawma ray yow sa yaay wusul xawka ray sama papa investir ci man ma jang yow sa papa investir nga jang ñu yékati ma man dédjé ci sama famille arraché ma ci sama famille jox mala yow man mënatuma nek ak sama wajur vraiment sama wajur mënatuma leen gis comme il le faut man ma ñew nekkal la nekkal say mbokk et que après man buma amé dom yow nga war ma téral et que ma ngi yok sen sante yow nga wara am reconnaissance yow nga war ma l'esclavage déguisé may jël sama alal man ma diko jox man sa famille yow lo ma defal man ba ma lay defal ma sa merci beaucoup suwe so lek ak nan bo xamni sama baye amon l'esclavage déguisé suwe so lek ak nan go xamni sama baye mo sama keur baye mo eppone lek ak nan fouf tay suwe so lolou tay defaloma lenen ma jur sa do nga war ma teral man malay teral man tay nga dé non mais il y a des choses yo xamni c'est de la folie mais on est dans la folie tout vraiment ça va pas ni femme sénégalaise tay ta lolou da ngay gis ni munul dañ ci sen bop yi tay sama ben xarit nen dafa may domam nen day dem sénégal day téral goré té dom jangi fi maniko mais yow tu es folle ou quoi yow nga jël say vraiment nga wara jox sa dom mu déjà mu commencer construire avenirum loy def tu prends ça et que nga dem ba sénégal nga déposer len ko fa gratuit comme ça mais man defage ma dit que sénégalais mais vraiment ay fatima mo buma décourager lo maniko mais man lolou duma ko def mune ma da nga am sa dom non c'est vrai di keur bi lay bu sa dom amé di keur di ko def maniko wallahi lazim duma ko def c'est tout duma ko ci aduna ku yakkar na xalaatuma nga di teraluma la wa sa dom kat buñ ko indi lé kan dafa wara teralé mané cyan bu dun bi l'islam ko santane té l'islam dafa haram nga yékati cyan bobu di ci yékati quoi que ce soit nan dang koy joxé lolou l'islam digal luko wa merci l'islam dafa la téré nga yékati quoi que ce soit cyan mais en tout cas bobu ko mom dañu tardé l'agriculture war nañ ko gomé comme tu l'as dit hein dañ ko gomé ba mu set man dañ na dañ koy gomé on installe d'autres valeurs et c'est possible quand on est quoi c'est possible c'est tout lepp lañuy bindat on l'histoire on le réécrit parce qu'il faut que histoire biñu bindat voilà réécrit c'est tout il faut que ñu gomé li ñu en tout cas yomb na dé ba paré da ngay am mosul ba mosul da ngay am problème sax ñu top da nga wara dem sa jëkkeur da nga wara dépenser wat de l'argent pour ton mari pour djubok ak mom pour neex pour la pour la yalla tere yow après dans tout ça où sont tes enfants imaginez jigen lu muy daj nena même jigen ñi nek europe di wax 50-50 du mësa nek 50-50 parce que lutax yow déjà yow kër gi lu togg bi yak bi balé bi tout tu le fais toi après nga liggéey ngay yëkëti nga jox goor après bu ëmb jotté yaay ëmb su nampal jotté yaay nampal ah su yor jotté yaay yor tay sa doom bu fébaré du sa jëkër moy bay liggéeyam de yow yaay bay sa liggéey ñew assisté ko tay sa doom bu amé problème école premier numéro bu ñuy wo moy yow kenn du wo sa def yow lañuy perdre journée de travail yow lañu jëk légui lan mo wara tax man may nangou di 50-50 avec un nom bo xamni man ma la jural do merci di la togal di la yakal di la fotal di la defal tout et après yow man am sa sama bo nekk jigen bu baax tek Instagram bu baax yay jënd décoration yay jënd coussin yu baax yay jënd sa wañ yay defal yay jënd yëre yu baax yay jënd
merci beaucoup kay koku waccé waxo ligé waxo ligé say dom ñu jambar yaay jënd sa dom luñ soxla yaay ban gor moy romb di jënd dra ah c'est ça ban romb gën gor moy romb di jënd ay peignoir di jënd ay serviette sa wañ di remplacer robot bu fa nek budé micro-ondes budé ay robot pour te faciliter les tâches budé aspirateur budé lu mu mëna doon ñu wéx merci voilà donc voilà manna d'accord néna tant que yibitu wo xaliss jox len dañ nan jappalé wo ma waaw lo ligé def ko sa bop d'accord sama bop la ko def ak sama doom mais bo yakari man may yik mais yalla mako may comme le tu da manam musuma teud sa bamu fleurer ma tête may ligé di jox goor ba diko xala su amé su amé mané néna li ma suñu borom may dama koy jël bamu mer bamu mat c'est ça li la suñu borom may boko boko nangul ya xam te un vrai homme c'est un pourvoyeur moy yow tu es là pour assurer sécurité financière affective et tout pour ta famille merci tu es capable de faire ça sincèrement yow jabar ken santu nga tap demal nga wor nga may nit ñi jam parce que vraiment tu pas obligé ñoko yak tu n'es pas obligé bu yabo kon bu de nga tak jabar paré bëgg ñu soutenir la wa jëk da fay jappalé jabar d'accord yow bu de nga bëgg jabar jappalé jëkëram kon tax ngay tak kon taxay tak amna solo jang nañ ci lu bari waye dafa melni sax liñ nan saxami suñu lañ ci liñ waron wax ngeen ko mais xam nga première defo lutax goor ñi jappé ñu ay dof moy da ngay am sa jëkkeur comme li ki wax jongé mu ñew nga jël say dom dak tek ci sal ba non yaangi topato sa jëkkeur topato say dom dawalu neex yépp nga jox ko say dom di manki vitamine du ñu ma wala jang nañ wala janguñ waaw kay say dom nga jël lu neex ndjognal ko bam bax indi fuji jël say dom nak do len lijeenti do len faale tek len ci eh sen papa day nena dem len ngeen teddi waaw kay wala dem len ngeen fowi ji wala dem ngeen li wala dem ngeen li goor koku leg bu teddé lul lay jappé ku meuna sagane say dom ndax goor say dom kon koku nan la meuna jappé du ndof wala yow sen papa les salle ni dougu salle xalé yi kër gi sen kër la il doit se sentir à l'aise fofu len neex tok fu len neex sou la dérange bu dafa yomb lima dan wax sama way soxé man ko xalé yi buñ la dérangé man sama jang sori wu ni sey bi dafa yomb manam nga waron xamni dinañ la perturbé téy sa dom bi mo ngi joy man ko ñun ñoko bokkon téel yi da ngay téy ma téel il faut mëno continuer di xarang di ma bay xam nga problem bi moy niñi jappé sey moy jongé fi tal ciuray fi takseur fi de dara fi nangam so jongé té sey ko tamé amul benn jëw may ma fofu xam nga limay wax naan limay wax femme 5 day man len bañu dalé ciuray jongé di def dara yu wéx ba tay est ce que gis ngeen sey bu sowé wu ndax lool ñu ne ma dédét man len est ce que lool tax na tas amul ñu ne ma dédét kon lan mo tax su ngeen di def dara pendant longtemps joxu résultat ngeen bayiko tay tuba bi lox ñu évoluer parce que lool moy expérience manam tu fais des choses ça ne donne rien mais tu laisses tu changes de stratégie li ma fami stratégie ma len di jox ça paye tu l'applique et tu vois des résultats lool tay duñ ko wéddi da ngay gis life lay waxé sama jabaru ma lool la ko wax bu jëkër ji ñew da koy jaral mu tajal doomi soomi life lay waxé dé par exemple mom mu jël lu am vitamine yépp togal ko jëkë ji suma ne koy wa lay pour la mu né non man je ne parle pas de ça dé man ko lo de man dama ne jeuker bu joxewul dépense nga jox ko sombi bu dépense bu de ñeegu sombi la mot nga togal ko sombi lola pa nga jox say dom ay sombi nga jox sa jeuker gina non pas du tout man ko da ba ko da koy jox sombi joxu da koy jox man soma joxul dépense duma la togal te gis na lu sa paye je te dis femme bi ma lay wax ni daw lu ko commencer cette thérapie fi mu nek ni meuna ma fatima suma joxe dépense fu mu yam la koy yamale su ñewé maniko añ amu fi da joxe wa dépense sama dom mom na len jox ñu lek mune mo refé 2 jours dafa yëkëti dépasse ba mo sëk jox mako maniko fu mu yam la ko yamalé mune ma xasnama tangonama merenama yegna waccna mais maintenant il a changé parce que xamna ça marche yow légui da nga changé dé maniko changement dafa jot xam nga lan motax nak goor ñi yapp ñu duñu jëf dañuy wax c'est ça dañuy wax té wax dafa bari dañuy taxaw di ngal yu ko waw li way li day waw té ku min say wax yapp la problème bi moy liñ fi bayyi mom nga fi fékkat li nga joxe mom nga fi fekkat c'est ça ti nit num la gisse mom la lay tey cho man na baña bari aw bu bax moy yaay mané ma duma sa yaay de man bu yaay nga delu wat sa yaay man sa yaay degna ko wax fi nan bu ñeuk ba
bu ñëkk ba dama doon nekk di xulo ak yoy man daf ma dal parce que yaguma ci sey ma ngi doga door bu ñëkk ba non la xulo fi ngal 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 gis nga man ma tok sama rupp manakan ne gis nga ful juddu bu reey nday ak bay way ful ak fayda boro ngal ngal bi lay wañi te jema jël sama yoonu bop am ful sama bop fukis ci sama bop nak moy deug de wax ju bari ji day indi lu bari na tok jema régler sama bop so bëgge wax gisoko waxal da ngay nopp bo beugé histoire gisoko histoireal da ngay nopp OK day tax ba kenn dotu la respecter té ñun lool moy suñu problème parce que mëno xey suba nek ak sa jëkkeur fana ngeen am jam ngeen xey suba ngal ngalé waat guddii jotaat mu soxla waat la tapat la ngeen nekkalat ko ci lool non moy lan toxique lo sey bu toxique lo sey bu toxique non moy lan non non mo ngi respect ñaar ñepp ñoko yeyo muy ko goot muy ko jigeen ci ku nek dafa soxla respect ci moro mam té respect bu amatul fenn dara amatu fa madame do mo may dara amatu fa ma tane ben ak yalla man soxla wu ma nga may ma lu soxla wu ma nga defa lu ne jox ma cœur nga jox ma respect kessé baye commentaire madame may ma ko tout xam nga ñi di bindi ci so wax ma ngi lox sa ma di wax live bi moy première fois xamna ma do live may wax ma ngi lox parce que madame daf ma amal solo torop torop dama bëgg jigeen amna solo lol xamne affaire yi du ngal ngal nañu wañi ciowli te demé ak suñu xel té gis nga fi ni xel mo la mëna dimbali té jaamu yalla bi tamit daf ci am solo nga xam li la yalla sante boko défé téggu ci do togn du la fot bu ko défé ku nekk yam place am madame do ma may fofu tout rek wasuuf ñi di bind ci message di wax ngir yalla goor ñepp melni nonu goor ñepp melni nonu lolu lolu réalité la xam nañ ñu généraliser wu ñu ñepp non non kenn ci na nga bokk nak gis nga ñi lay wut ci ñi commentaire fi Vraiment, mais Hadija, dama la lal ngay wokatu jarul wokatu buma la lalé kay yow demal nga faju demal nga xamni Fatima ni mu wax deug la neexul ba neexul dama wara sañ man lu neex lay régler vous êtes des aigris hein vous êtes des féministes fo ma jaralul joy duma joy ndax yow parce que fi ya des gor yu nek ci live bi bi lay nek ñu ngi fi di fair play vraiment amuñu ben problème ñu ngi accept parce que xamnañ deug lañu wax mais amna ay gor yu nek ci live bi boy wax ñuy wokatu di bëgga dé fiñu tok ñu ngi bëgga dé parce que xamnañ ni fiñu wok mo metti parce que imagine nga am gom fi ci loxo ma ñew ne tap ci loxat mais da ngay yux parce que dama la laal mais su amul gom suma la tapé mais do ci alcool la numa la et c'est ça parce que lolu blessure la parce que c'est que yi gor ñi am blessure la quand tu touches ñu commencé wa vous êtes des femmes aigries féministes yi du ngeen sey kat da ngay na bonne da ngay ni ay lu nekk di ngi ko dig mais amul problème on assume on accueille vos critiques parce que ñun on est ouvert d'esprit yeen nak vous n'avez pas nos critiques parce que vous êtes fermé d'esprit tek fa sa bop wala nga tek fa sa rak rek gis nga mbubu bo sol jot na ko solo kenen tek fa sa bop wala nga tek fa sa rak rek dama ne gor ñu febar ñi fu ñu fekke lay bi ñu waxe deug dañuy jëfur di diki motax commentaire dafa jar ta tontu parce que gis nga rek lu gëna yomb ci xex ak ko xamni mom danaka ko man ci doon ci adina sey yalla mom mo koy tak yalla mom mo koy dindi waye bo jaralul yow nga souffrir man douma jaral may souffrir man bo jarul yow nga joy ba ñendu man douma joy ba ñendu bëgg yaq lay man dañu leen yégalé fi gis nga jigeen ñi nañu bayyi ciow leg wax ñu ko fer yé toura yé ñuul garawul nañu jéma xalaat ci seen bokk def seen bokk yow ndox xamni mbir mi du fofu du defante be du estati be du touray bi du dara yow ndox xamni non du affaire bi du fofu xel la ku yegg na tej micro bañu respect la en avant tout man nga tak def lu nek mais respect moy lepp nañu fakk ñu jox leen cieur bi ñu mom ba paré ñu jox la cieur man xawma jox nañ ma xawma joxuñu mako waye na la leer ni man boma jar bo jarul dé bi wallahi alazim duma dé pour yow té fou yam la ngay dem jarul dé pour jarul dé pour sey dal mom dé da ci amul yoon dem day dem bu waré arrêté da fay arrêté respect dang ma koy jox man ma délo lako eh waw man ma ngi ni di sey sama jëkkeur né ko fi dama tok man sama jëkkeur né fi dama tok image bi ñu am sur la femme c'est tellement minime et bassesse ba nga xamni image bi la en fait
parce que nit ki sa image ci jigen boudé dang ko réduire à seulement jigen rek nga wa kay ba bob jigen rek nga mais douma jigen rek parce que la preuve a nga kay yow bu guddou joté nga yuux ba beur sa xani say dal tuddu sa jurom ñaari ma la di han douma jigen kasse bo wax nañ mako wax jigen rek nga sa da mune nga def ko gajj malay yegal dila wacce malay jox ngay lek lu neex bo cete man la bo leke man la bo nané man la bo neké yuux guddou yuux ba ci man la kon légui yow la bo ma nekassé nga sa bop nga xass il faut que ñu arrêté di suñu bop donc goor tank amul image bu rafa minimiser ko mëna respecter waaw té respect bobu tay lay parce que dañ la jappé un moyen que rien du coup ñu japp né war nañu mëna def lu leen neex donc c'est à nous de leur apprendre de nous parce que ñun tam ñoo disponible de trop on est trop disponible ñun ñoo leen ko may tan on est trop disponible en fait dañuy def c'est ça le problème waaw ñun leen ko may on est trop disponible place buñ la téggu ba paré di yuuxu di la man téw waaw tamit du sorti xale ba mu nekké xale nga war ko délo yaayam nak mu dem nampi ba fex yo dang fi gis ci am wujju di def ba def lu mu meunul parce que pour lan yow ya gëna jongé wala parce que pour lan yow ya gëna mën parce que pour lan yow ya gëna moko pé wala yow ya gëna mën li ya gëna mën li te gis nga goor gogu li bu ñëwé ci yow né la yow ya gëna mën li bopam lay lijeenti bu démé ci kenen ka né la ya gëna mën li mu ngi ci bopam de yi ngi bi ci all bi avec mom bopam lay lijeenti moy manipulation rek ñu jaxassé c'est tout parce que c'est parce que jigen ni seyñu ta yalla tax moy encore une fois wacce man suñu seyñu wara way nak ñu len di mbugal wa kuy seyta yalla tax tay do nangou ñaarel ñew wala ñettal ñew ngay concurrence parce que li ngay def la nga don def demb wallahi ngay continuer di def mais bu dina ndax nit ñi tax à chaque fois di dima wone yalla la jël jital ko ci sama lepp nak mom la jël jital ko ci nañu nek normal nga nek normal ñu dem ñu doxal yalla ar ñu samuñu etia yoon bi neex munoko wa danakal mulan talalal ko meuna dem mais goor yi ci bopam ñoo dul normal yalla yalla pour ñak yalla yalla ko jall yoon la déjà ñom ñoy jaxassé sen jabar yi motax nak goor yi wala yow foy mais ñom ñoon jigeen ñi ñoko nangu parce que xam nga goor fu mu réré ay dinaram ba ay tankam ñu jox ko kaasu so wala jox ko bisab wala jox ko lu neex mu wax fa luñ ko lajut wa mais ñun dañu suma jémé duggal ci détail sama yoon nekku bu guddiga nexé sax dina la wax lo ko lajut worna yalla ñun ñoo ñun ñoo dul mous bu dématé ñu défal ko misuy mu wax fa luñ ko lajut ñi défanté pour lan yam yow ya wara mous yamale ko xam la ngay wax ak la ngay lijeenté bu ko defé problème da mais fekki jigen bu wér la dina xam né duma jému kulo sama moro mu jigen parce que ndax goor bi wala duma jému duganté ki parce que goor problème yu bari ngay dégg wuju diw mo def li ki wala ki mo jamli wala jigen ak jigen do ngay dégg ño am problème moment bi ni en général bo sété ba ci bi goor mo koy waral pour lan goor yow ndayam jur la jur ko pour lan goor goor ba ci goor lan goor boy c'est tax jigen na gëna neex goor légui lan motax ñun ñi rayante ndax goor ñak ndax du dal na laaj dé salam alaykum wa rahmatullah ñu fanane dal seen djubbo arrangé wu ñu mané ko ni ngeen di def yeneen taskiri hein lu lay waxati motax nak gis nga jigen ñi dañu war collaborer dañu wara mous wala dépasser yeen moy éveil d'esprit bi nga xamni tay mom la nekké yé jigen ñi parce que gis nga tay so démé ba xamni lepp loy def ci yalla suñu borom lay déllu wat suma munuma suma amul awma duma lijeenti dara pour neexal ki que ce soit duma defal kenn lo xamni munuma ko bëgg ci bir may tok di wedd di joy wala nan trahir na ma limako defal bama ko defale li bama ko mais kulako sante kan mo lako sante kula ci dugal ya jël rôle bobu tay so yemon fañ la yem lo do am li do la dal donc astimat mi jigen ni il faut que jël sen responsabilité kulako me konta bobu aw ma ngay dag ay saga mo gënde nga bëggoon ma jël la respectable yaay mota man buma la gisee xamni nga mel duma la jël ndax naan suma la jëlé ci fofu nga jëm day yomb torop bo respect du fi def lo gis lo gis ci ah parce que dafa yaaka dañ koy yégué pour mu dagal ni ay saga nday lo wax sa yaari nga ko wax ci tamit di do amono fi def da jëfur ya respectable sa yaa bo nga fi dugg des fois dañuy jëfur xam nga dañ ko laal duñ ko tay dañ ko laal mota waaw parce que nak malheureusement ko laal de lele mom il faut que ñu accepter que ni deug neexul ma fati yeuf diar bu wer wer jere jeuf ma sha Allah yexel soxna ci ça va bien ça va alhamdoulillah sank ma ngi don suivre ma sha Allah rabbi deug ma nan la jël ma énervé na point bi Ma attention dey ma ngi souf nan la djelma akama énerve djelma
amna fa ay dom suma démé numay def wala amna fa ay dom meunatuma génné wala amna fa ay plein de tralala yo xamantene mo lay bloquer ci sey té ya ngay souffrir souffrance bo xamantene bay néw fa nga tok di souffrir pour sauvegarder sa image jaruko gis nga bo démé ba ménage ba nga xamné instant bi ni le quand dira-t-on mo le fété amour amatu fa dédit sama mbokk jigen ni nañu tam di jël ay risque parce que tay di ngay souffrir sa dom yi gis na yaangi souffrir tu vis pas ngane da nga russa divorce wala da nga russa genn mais c'est pas une fin en soi divorce du gatch bo démé ba xamné li mënatul wey reculer mieux que moy gatché nga tok ñu lay door sey dekkelo deg ngay yux chaque jour bo yewu seul mu di awat ci koñ ba lolu gatché di sagu nan da mbokk dama mbokku waaw dama daam dama taxis defen jaruko c'est ça gis nga néna len 10 dom tax bu mu le té ci sey bo xamantane amo fa bonheur sa bonheur avant tout ex jeuker amna mais ex dom amul nañ waxante deug bo seyé ba machallah am fa ay dom sa jeuker ba légui xamul sa valeur respecté wu la téggu la fenn wégu la vraiment gënal sey clic ak sey clac nga takka dem sa yoon xatch bo bis wërsegu way la dañ waxante deug sey bakken la dina am moment bo xamantene yow yaay fippu genné dañ waxante deug parce que tam goor ñi ñun luñ ñu tek ñu tego xam nga lutax parce que ñun ñom ñëmé sagu dañ waxante deug ñun ño wara bay sagu bi yow da ngay gis sa jëk xala indi la ñaari ganar jox la ko yow indi joxu la pauvre joxu la xorom joxu la dara nga dem def ci lu upp valeuru ñaari ganar yi ta nga ne machallah da ngay jaay jongi te do ci am lu la neex do ci am jaaje bu xass joté mu xass la bané tot nga fogg na ya ci nek événement jot nga tak xola nga def lo meun ak lo meunul rangalé say valise dem yebbil len bañ ne ki boy ñew ñu naan sama dof baangi yexé dof bi leg mu ñew bu ñewé ñepp lay jox day jox ba jox musi yow nga fogg na ya ci nek te bu bulé joté jinn ngeerum xama jigen dañuy jinn ngeerum yalla ma yalla baax seen digënté ak seen borom da raté motam ni ku ragalul yalla yalla sakal la ko ragal wa jeex na jinn ngeerum jeex na jinn ngeerum goro jinn ngeerum jikene defal na yalla tax merci xalé dañuy jinn ngeerum yalla sakal ponkorum goor bo ragal te do ci mën dal c'est clair comme l'eau de roche gis nga il faut prendre sa vie à deux mains comprendre nga normal concentré aussi sa éducation domi sank mangi sétane ben vidéo bo xamantene ñi ngi nan ci Disneyland bi légui dañ ci introduire lo xamantene xawma pour xalé yu faciliter nek ay homosexuel ak ay travesti ñu leen jéma concentré ci lolu gérer sa éducation amnañ luñu doy dama doon lox amnañ luñu doy de billahi yow ñu né instant bi def nañ ko suñu diiné ba mëna yakkar suñu njabot gi mën leen wax luñu dégg gisal lolou nañu arrêter sen yoy concentré ci sen éducation domi gis nga goor amul ben pertement té ñun ñi amna moment bo xamantene do amati jëttu éduquer sa ay dom té suñu ay dom mo wara né suñu ay préoccupation le temps passe priorité le temps passe xalé dañuy mag le temps passe da ngay di waw xalé bi yow éduquer woko bayiwo ci xel nga concentré ci ku goor ki xalé bu jigé nga am dom bu jigen dina mag ba commencé di gis règle do xam sax ni sa dom ko di xol nga lay defal taluma mi ngi ci téléphone bi du wax ak man ah taluma buguma yow lolu ngeen jëtt amo sa dom no concentré ci xalé yi gis nga goor ni buñu normalé ñu normal ak ñom buñu anormalé ñu anormal ak ñom la vie ne s'arrête pas ci goor ni suñu ay priorité suñu ay dom la wara nek goor ni tay ji bu la bëggé bay fi la lay bay bo melo ni urul ay ni fi la lay bay bo melo ni dañu fi la lay bay dañ waxante deug sa ay dom kessé ñoy sa ñoy sa réussite duñ ci sét dara dé duñ ci sét dara dembe dama am bénn coaching dembe ma bénn coaching waji mu ma nan sama jabar bal bama ko taxé légui ça fait quelques années
mais dafa jek jek dal commencé di changer ay djuko xamna bëggatul sey bi fuma ko joxe dépenses du togg hein suma ko joxe dépenses mu del dépenses facile suram do togal buma waxe que samay wajur ni na ma nak outal ñaarel man len man dum ñaarel parce que mënuma lolu mënul nek ah mëna man dal dama jël sama décision dama koy fassé mari tu as vu les hommes nak manam yow bédd devoir nga bayyi muy togg bi pourtant man ko dafa ciel sa bop ci lal bi mëna ma non mais gis nga devoir togg bi la daw su bayyi waj ñen dokoy fassé tu as vu maniko est ce que wax nga ak mo mëna wax nak mo ay entreprise wax nga ak say wajur mëna wax nak say wajur ñu néma na dem tak keneen comme ça dina changer maniko mais est ce que jé fex nga out jank mu lay togal au moins mëna ma non lolou duma ko def bu ma xana egg mo ma fassé ko mani goon dañu ful la yow ben devoir nga bayyi ñu fassé la wa légui nak yow dalay lern tay su fekkonté ni yow jigen bi tay ya bayyi sa devoir kenn du lako bal mais ñun lutax ñun ñuy jallalé lu ñew jall lu ñew ñu accepter lu ñew ñu nanguko yow buñ la joxu dépenses nga joxé dépenses togal nit ki yow buñ la fajul nga fajj sa bop yow tout mën nga ko négocier parce que dañ leen da nga wara sey et pourtant mom goor bi xagn ko ben ci ay devoiram du lako bal il prend ses précautions daf lay fassé duko négocier amay mom fukki do plaisir ci dance ñam esclave nga noor bi rafet na trop ma sha Allah contane na ci trop wa man may jéggolu dégg ma wolof bu baax tax fi la yoro bitim rew man dama bëgg joxe sama conseil comme ñi xamné fi nonu magge xam nga ñi nga xamné day tombé nga dem Sénégal am fa jëkkeur nga jappalé ko indi ko ci rew mi xaw ma ñew ci rew mi xamu fi dara déggu langage bi xamu fi muy tek tankam nga dimbali ko defal ko kayitam dimbali ko xam ngay bolé kak sa liggéey diko yobbu muy dem jangi permet lepp li nga wo def ci mom nga def ko man ben jour sama ben xarit mo buma sama ben milliard xarit man sa après la xam ko say amé problème ñew ci man di joy makoy dimbali day baye jëkërëm di ñew ci man di joy na jëkërëm da kay do jëkërëm da koy def li xam man ma yërem ko waye ma su ñëwé ma bay ko ci salle bi mu fanan fi ba suba mané ko dama sa kër nga jibbi légui muy def lo ndekati mom bëtam bi sama jëkkal ko xol ma nga lay suuf motax añu tibbi jigeen ñi duñu respect seen moromu jigeen seen bëgg ma trop bon bi rek parce que tamit sa xarit am problème ak jëkkeeram nga fat ko sa kër tamit lool tamit danger la non man fatuma ko dé mom su ñëwé day bay bu ay man sama wacc inner liggéey restaurant mom day ñëw né mu fogg ay 2h sama buntu ni defal jëkkeer di Dakar door man heure bo mënuma dem fenn mais mënuma la fat désolé mënuma la fat mais na délu koy jëkkeer mu fanan fa ci ko mu accepté doori mais duma la fat wa len daf lay duggal ci problème malheureusement wa man xam nga ñun yéro ki dafa am bénn mentalité bu ñu yor dina gaw am yermandé ndax ñun mu man da yaro ma fi waye nak am na ci yo xamni mom duma ko ñun mu sunu comme jigéen yi nekk Sénégal légi après xama mu def lol après man ma jekk bi ci yag ma dégg ni fa man sa xawma ne won tass na après mom mu tass dem France après man ma bolé won sam ben liggéey kay sam ben capo sam day dima sama jëkka dem defa liggéey ma kay jox sama auto mi dem di liggéey fofu nekati parien sa day tepp sam day dima bi dem France nek ci ndaw si légi am ben jour sama téléphone mu réssi kër gi sama doom jël téléphone am fofu xam nga am ay 3 ans yoy mu jël téléphone fo wé ko dal dika denc ci bi neub ko fenn xam nga xalé après mon papa mi sét téléphone bu sonu gisuko après bu dem liggéey légui sama doom bi ma jëlé ké école ñew indi ko ci kër gi mu fatalé ko fu téléphone bi nekkon mu daw dem jëli ko légui bu mu démé jëli téléphone bi après man ma gis téléphone dama ma daw dem pour jël téléphone pour mu baña toj lé buma xolé téléphone bi gis écran bi France moy ki bi tori France bi nu tok fofu oufanté lé après buma ñëwé mané ko wa li lan la way adina mané ko wa li lan la bi ni da kay tak mané ko wa légui soko takké na nga génn sa bakkar waaw mu waxo ko so jappalé ngay jotlé wo ngay boti gamba wa après mu deugar bop dem takko après man ma guen nek sama keur après mu fu dem liggey mak fi yobbon ma def wax lepp sama capo da ko leg nak après nak mu nek ci deug bu am fu mu deuk mu son après bu daw dem Senegal fam bi fekk ka fa legi mu fam bi ñewé mu daw baye fa fam bi ñew Italy di dem di jutlanté fam bi diko jutlanté bi ci yag mu après 9 mois mu fassé fam bi
légui bu ko fassé nak après bu ko déku wat ci man mané ko yow bu ko délu ci wat man paré na sé day yomb day mané ko paré na sé affaire dem ma dem la ilaha illallah après mo mu djék bi ségg sama ak dal ko mu djék bi ségg amatu fu mu nek sédd bi sonak mu daw dem sénégal mu tok fofu légui bu mu déwé dem sénégal nak itam yaq ko sénégal ba légui manatu ñëw mi ngi fofu légui lo tiré ci leçon bi ci wax sama france sax manatu ko jënd mo yalla kep leçon bi la dal ni lan nga ci tiré comme leçon Man jangana ci moy bul wolati kenn sa kër hmm c'est le cercle familial dañ koy protéger waaw jigéen ñi dañu wara jang ni sama biir kër du ku nekk mo fay Fatima ci peux ma descendre même buñu bokké même boudé sama cousin bay ni ñi dugg Sénégal rek même boudé ay mbokk lañu suma la xolé sa jukko doyuma duma la duggal sama kër manam kër dañu wara jang kër ni niche la en fait kër protection la ay xarit ak dama nan gis nga tay sa jëkkeur doko sama propre rak sa dama bay ngeen wet ak sama jëkkeur tout dama sama xey liggey bay len ngeen wet sheytaani fi do ne gis nañ ko fi te senegal dañu grawalul nek goor ak jigen manam senegal grawaluko def ci benn problème amu ci benn barrière man luma comprendre moy man par exemple mom lolou mu def man aduna di yag man buma xol sama jël sama bëgg te koku yow la ma chérie koku yow la yow man duma nek nekuma nit ko xamne man damay respecter nit ki damay respecter sa distance damay respecter sa privé bu yalla yamale won ñepp problème du am mais ñepp mënu ñu yam yow do man duma yow keneen yow nga bokk man koñ bi rek nga bokk man ci koñ bi rek même ma xamne yow ki sa jëkkeer la ngay rombe ni ma assalamu alaykum ben yoon man même sa jëkkeer su ñewon bëggon ma tak sa ñaare man damay bañ ndax li ma rombe ni ma assalamu alaykum ba lolou xam nga say valeur personnelle la keneen mu nek baye am waye man li wër ba wër moy sa bir keur xaritoo dafa am fu mu wara yam li wax chaque jour xaritoo dafa am fu mu wara yam manam nit da nga wara jang être seul dans la vie waye xam nga man xalé la tay duñu xarit yo xatu fam yam sa am experience ma ngi am 18 ans la légui am nga experience yalla mom bo am experience mu jox la gratuite la lay jox experience légui mom légui am nga expérience c'est ça la vie aussi non c'est ça la vie so am expérience yalla gratuite la koy jox école nga jang ko ni comme ça do fay dal man luma meun comprendre nit ki yenn osé ak yenn fit bi yenn capacité nit ki am xam am fit bobu diko def man lolu xolu ci positionnante xabar fam nit ñoo xam dañu gatt gis manam duñu soor suba xam nga nit ku mus deug moy ki xol mais li suma ci duggé ban muju lay am est ce que coup capable di tromper jabaram sama bir kër koku manam goor bo ban avenir la lay may en fait zéro xam nga jigen ni ño gatt gis ak dofay ndax tay so xolé ni tay lolou dang koy gis sax da ngay gis jigen bo xamni par exemple day dal ñaaré lu bari yow ñaaré da ngay nek ñaaré sa jëkkeur di la doxaan mu ngi nek ak awam dalay tak mais sa xel du dal parce que tout temps da nga nan ni mu def ba doxaan tay ko rek awam mën na ko def di doxaan keneen tay nek ak man du coup do tok do taxaw tout temps yaangi jëmal ex sur garde et que ça daf lay won sa jëkkeur limu capable rek waaw donc moy wax moy tax dal doomu adama lepp loy def xolal suba manam jemal sedd suba mais nak dañ wax ni nit bu fokalé du xol li xew après mais day xol juste li nek joni joy wa tax mom dafa gis sama kër gis auto gis lepp lu def ci kër gi pour mom sama jëf waja ko fa def fekk mu da wax sa dal sa defuko fa am ngi nonu légui nak elle a vu légui jexna yalla won nako la adina moy lan rew bu mu dessé mom mu xamné yarawul dara ala fay dafa daw dem Da koy bayyi kay. Way waji tamit wayedina. Waji wayedina. Parce que wala tay xolu fi mujju. Soit zen nga xamni koku dal du won waja. Après lu mu def dal. Senegal. Fu xola sama mam fu nek dem na fa. Fu delwat ak man xola lu nek def nako maniko doyna seuk. Yow demal ma dem. Jeexna tak. Waji kay nak dafa waye deug sax. Deug. No yalla day fay de ku nan yalla du fay bobu da fek togn ñu la rek xam nga ñu bari nak ñom dañuy dem togn ba paré ñoo bëgg yalla fayul leen waay bu dé togn gi deug la mom fambe xam fan la mujjé tak nan nga ñett yoon xama ñent yoon après digënté bi case familiale la mujjé keur famille fu ñuy denc jigeen ñi xamna am waaw jigeen ñi fa la nek Allah akbar da yaqamti wërsegam amata li wax jigen bo wolul sa dole ga yakamti sa wursak beug gen ci sey duggu ci sey tay wolul woni meun nga liggey li la gor meuna offrir mu nga offrir sa bok bo gisee jigen gor gu bax ni sey ak mom
mais yow dal da ngay tuut ciap fu nek lolo waral jigen bay def lolo malheureusement lolo dafa am de man mi di wax ak yow jaar ci sa innocence def lo du n'importe quoi te lolo tamit en cette moment yow yakoy bay xam nga man dama nek nit ko xamne so ñewé di joy rek dama lay yeram da ngay yeram wa da ngay am empathie legui nak di ngay yew par force legui bo gisete ko joy rek sax do ko yeram legui kay xaw o ñu la so comprendre que la leçon na di soxna yi néna est ce que togal sa jëkkeur force la chaque live ma wax ko waxati ko man damay laaj te tay yow bo démé sey sa jëkkeur jëkkeur togo yakko yow la moy sa rôle bo ma tonto ci lolé après ma tonto la chaque jour ma répondre question bobu yow bo démé sey sa jëkkeur mëno ko togal mëno foot mëno yak mëno def dara yow lan moy sa rôle kër gogol lan nga fay jëriñ en fait lan mo la fay yobbu so ma tonto ci lolé après ñu avancer wa so ma tonto ci lolé avancer yow sa jëkkeur xey jox la dépense dekkal na la ci kër mu ngi fay dox fay courant mu ngi def lepp lu ko war yow budé yow togo yekko balé wo photo yow lan ngay def fofu manam bo ñëw ba fofu yow lan nga fay def lan moy sa rôle man de lolou suma ko amone man de man mi de suma ko amone dina ko seyel ba mu xamné seyel na wa yek sil oustaz wa naaru pourtant sang tay mang lay won nak wo def man ci liggéey bi damay dama xaw japp toujours rek mais ma ngi ñëw ah dama xaw japp toujours rek inshallah d'accord naaru pourtant bobu tay mang la nga des acte ce micro nga duggu de mais dafa melni ki wo bobu oustaz dafa poson ah legui wax len ma tontu len ma ci question bobu tontu gu len de bo togul yakko yow lan moy don sa role bu ngeen ma tontu len ma ci question bobu way naaru désactiver ce micro nga meuna duggu yaangi nan may len ma 5 minutes mais il faut nga désactiver ce micro comme ça nga meuna duggu mune so amé jank nak mais mom takul jank bi yow la tak non jank bi sa dafa am ay limite nañ waxante deug Fatima moy takul jank bi sax mom ñom yow la tak jank bi lepp lu muy def tamit yow la tak legi yow lan moy sa role bayileen ñun ñu ton ci débat bu ba paré waaw jank bi mom assistant leen ah tontu leen yow goor bi bu la taxé duggal la ci kër jox la tout ce qu'il faut mu ngi def lu ko war yow lan moy sa role en tant que jigen yow yow kawlal ba rek lañ la doyé à part ça lan moy sa role ah ah denk dama wax ni gis nga jigen man pour man jigen wara meuna togg fierté la togal sa jëkkeur fierté la meun togg wolu sa loxo fierté la nek togalok ba lo tajal sa jëkkeur benen kër bu mu togg duko lek lolou dafa wara nek lo xamni jigen wara ko négocier parce que jigen so jekke meuna solo mel ni nga wara mel am lepp te meuno togg yow wax deug yalla sa jigen dess na wax deug yalla nañu xanti deug waaw bala ngay nek jigen deug moy nga meuna togg pla fu yow fuñ la feug nga genn fa mais nak ngay nek jigen yow sa jëkkeur lu muy lek meuno ko togg ginaaw yow da nga ud mindan ba mu war la meuna togal kon kay cede ko lal bi rek cede ko lal bi après bañu xamul sax Fatima ñu xamul la togal sa jëkkeur wax kem ci nek pour man nekatul débat waratul nek débat 2023 des femmes intelligentes des femmes yi wax ni femmes indépendantes ngeen di demander question est ce que togal sa jëkkeur farata la man pour man débat yo lu débat li débat bi moy dina day tek ko munu togg mais mané mais bo munu togg ga jangi ko togg dang koy jaar kérok amna ben way ndaysan waji dama koy yeuram parce que waji néna ma non ya des hommes qui souffrent nak waji néna ma bimu takké jabab ak légui ça fait 6 ans mune ma fam bi munul togg mune ma fam bi bu la défé salade fam bi ma mako dakh togg mune man nak au début nangul nako lolou accepté nako mais en fait de ko dañ lay défé salade fay du def sauce wala bu la défé sauce sauce bi da ngay gis mu soblé bu du ñor dag yu ngandé yo xamantani mune man damay xol affaire bi au début maslana kina mais là vraiment dama jaxlé parce que maniko 6 ans ngeen dissé xana jëmul jang togg maniko té pourtant maniko dafa sey wala mune ma ah kay dafa sey sama yaay mo dëkk ci souf mo dëkk ci kaw maniko tax du wacc ci souf di jang togg ci sa yaay mune no tout temps da lan munuma maniko du question munul dafa bugul man suma bëggé sama jëkkeur damay bëgg lu ko neex suma mune seyé munuma togg damay jang togg dina jégé sama goromu jangal ma togg parce que ñun aussi on avait une belle fille bo xamanteni c'est la même chose bi muy seyé munu won lu bari mais dafa jégé sama yaay commencé jang ba mën dem ba mëna togg parce que togg tamit dang koy jang nekul ni munuma rek damay togg tégal sang ni munuma wa lool mom je crois qu'il faut tapalé ak yifu jaay mbom wa mané ko légui nak yow ya ko nangu ci lool depuis le début jémo ko wax mu jéma jang togg jémo ko wax dara nga bayiko ci ay poule la nak bañu seen ci sa kër nak ni bañ ko tax nga bay ci sa moy limay wax goor ñi rek budé yow goor amo dépasse mëno yor jabar jéggalal nit ñi waye yow jigen budé mëno togg demal nga formé nga jang togg jang foot ndax lélé sa machine à laver sax da fay pan
bu pané noy def yéré yi da koy gaddu di wër laveur da nga yor say loxo doko fété wër ko mu wo pourtant li nga wax né amna sama ndjëk bi ndaw yabaté sama ndjëk bi mu ñëw ci kër gi dé say ci dé nangul togg xam lan lay def sama yaa su ko fossé ni nga demal togg mu dem tal gaz ba tek sen di jël lepp tek sen tegg dem tegg li dé say ci dem teddi baye gas du fof mi feureur gas atri xam nga fay rek sama Omar Omar def fay ben jour da nga genné sama ya xam nga la def s'il te plaît xam nga leg nak sama ya sunu ga dama nga togg force ga bu mu dem togg leg day jël lepp def ko ci cilli tej ko tal gas bi dem ci neeg ba teud baye affaire bu nekk fa ba xam ba ci li xam leg nak bu mu ñewate vacances sama rek bu goor bu mu ñewé vacances mu dem jeli jabo ji indi wat ki ci keur gi sama yaay joge tiwawa ñew genné lañ ci biti xama ni lañ fi sama keur la xam do fi ñew di ma indi ay perturbation so bëgge def lu la neex na sa jëkka tabax ka duggal la fa okay non elle a raison ça elle a andal de waaw yow yow ñu héberger la ngay boti gamb légui wa jëw la appartement de sax c'est ça ñoo yeen yi fuma tay la man dama ne ya des femmes non jamono tay ji sama yaay tout temps dafa wax da nan jigen tay da japp nañ sey dal moy sanse ba fa tek sey cheba maniko leg cheba bi ak kanam gi kenn duko lek sanse bi cheba bi kenn duko lek waaw nit so amulul nit ni njeriñ lan lañ lay doye xale bi ñu monté ay wé monté xef monté seba monté lepp kok lan lay man assalamualaikum ni rek nan ngay toggé man assalamualaikum warahmatullah wa ñu leen ziar ñu ngi délo ziar oustad di leen ñaanal yalla tawfiq waxtan bi machallah am dina solo degna fi yu bari nak mais ma ngi nekkon ci liguey bi quoi okay mon kay comme d'habitude rek soupe kanjala malako wax mais amna solo quoi amna ci wajjo xamni ni nak mom vraiment mere nako so amé sopna mu meun lu bari té munugul togg so ay nga dimbali ko mu mun togg rek nga téngaté ko jeexna mais nek ku bugul nak oh non fekkene ni bugul lolu dang koy non bugul togg ça dépend parce que ñak bëgg togg lolu ñak xam double way sey la comme niñ ko waxé vraiment so ñëri nek sey bo xamni ni sa way do fa togg lolu man xom la waxay def lolu lokay def waaw donc lolu nonu dañ koy xamal ne ko dédét du question bugul togg dé yow sa bop sax sa waji muñ la dé 6 ans 6 ans nga nek sa soxna diko muñal han mune du mun togg ba jamais rek ba kay xam nga lolou tamit oustad neexul de man dama ko dafa bagn quoi kogo dafa bagn quoi jeuker ju ban ak jabar ju ban mom bagn buy metti la rek libéré rek mu dem jigen ñang fa ne xass bëgg jeuker ah deug yaa mais xam nga su fekkentene dafa bagn mom lolou mom vraiment munuñ ci dara bon après nak affaire yi nak mom do meuna généraliser parce que amna ño xamni ni ñom peut-être lolou ñom du len déranger di len jëmu benen dañu am modestie ne man munuma ta bo len jangale tamit dañuy nang man peut-être dir ana sama xarit bo xamne fi la yaro Italie jikko jek jangal togo jikko di joge ci Senegal ñew moko jangal togo ay mafa ay taxina gep ndax mom neysane daf fi téla ñew te bimu fi ñew papam la fek ci won donc dañ doon kolo rek bay munuko mais jikko moko jangal togo te tay am nañu 15 ans de mariage am ay doom yu mak te dakoy wax tout temps machallah non mais lolu dafa waro meuna nek parce que xam nga sey renforcement de capacité la xam nga yow da ngay jugé sa kër papa nga doon goor wala jigen amé nga ay qualité mais am nga aussi ay défaut kenen ki aussi amé na ay qualité mais amé na aussi ay défaut kenn ku ci nek wara mëna dimbaliyanté ak sa morom amna ci xam da fay jaar ci muñ yeneen ni jaar ci jappalé ko ci benen anam etc yeen ñaar ñep ngeen ni jappalé kenn ku nek manam moromam kenn ku ci nek ngeen ni améliorer wu tous les jours au fil des années da ngeen ni dem sax bu du ngeen amati ci lo xamné ci ngeen ni dimbali wante parce que vous avez tout vécu quoi ma expérience def ngeen ko vous avez tout vécu légui fimu doon da ngeen ni profito rek lolou non dañ ci baye xel benen bima bëgg wax moy après bala may baye cadeau gi moy ci walu tamit soxna yi ci walu tasbeek yoyu nonu ay yo amna ci lo ci wax lo xamné dam ko ci baye xel xam nga yalla dafa wax ak ñun neñu lepp lu leen dar ci ay naxar ak metit yeneen ko tek seen bop ko ragalul yalla outal la ko ragal ko xamni neena ko doy di lay nek nak soxor waaw kon meuna mbugalaté ah meuna mbugalaré day soxor nak soxor xam nga yalla mom tammi deug moy ki amé katan bu paré mais bari yermandé alhamdullilah heureusement ba bañ ko amé mo tax nit ni nañi bayyi xel né sa di ñu jema
ja am ben réflexe moy man suma amé luma metti rek lo xam wala bok lo xam ni mi ngi deugar ci sama wallo dundu sama aduna ah est ce que nekul man mako tek sama bop ci ñak jox yité bi ma ñak jox yité diiné wala bok ci bakkar yi nga xam ni vraiment ma ngi safonté ak ñom mi dafa dem sax ba neex ma am na ñu xamé par exemple ci bir commencement ak sey bi sax ci lañu commencé bakkar wa ñom commencement ak sey bi rek ci lañu commencé bakkar su ko défé barké ba ci waron am lepp dem yonam abi non ngay démé nak ba yalla bayé lak sa bop ngay dundu ay naxara ak ay métit té yow do comporté wu comportement bo xamné dina tax yalla mën la indi watal barké bobu non nga arrêté souffrir kon ñun fo ñuy xamné ay julit lañ suñu identité musulmane fo ñu accepté ko lepp lu ñu sars ñu nanguko wa du neex parfois ci bakkan mais lolu fo ñu koy accepté rek wa moy ay julit lañ amuñu droit def lu ñu neex li ñi def moy li ñu yalla sante ak li ñu yëndib sallallahu alayhi wasallam digal akon yalla nak do xantu wama asabakum min musiba fa bima kasabat aydikum yalla mom li la wax amna sa fere fu waxe wama asaba min musibatin fi wama asabakum min musiba fi am fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab lepp lo xamni ni dal na len ñen ci seen jëmmé bop wala ci kaw suuf ci ay ndogal yu naxare yoy non lepp mi ci ap téré yalla do wolon nako déjà de 1 de 2 yow ya ko xëc ndax sey bakkar yo ñëmé rek bari bakkar a do julli do ya koy attiré de té nit ñi ko la amé dañ ko war nangu nak parce que solution fofu la nek de moy suñu lu metti ni dogalu yalla la té yow xamone yalla bu la ko dogalé moy yalla daf la bëgg yi daf la bëgg nga jox sa bop nga dégg sa borom bu baax légui nak mo tax yoy nonu su amé rek bu réfléchir directement né man damay ñëw genn ci sey bék yoy non tout mala sa bop paré nél amana li man mako fagu man ma ñak bëgg yalla bëgg bi war man mako faalé wul ni mako warona faalé et cetera mu baye mak sama jëkkeer bi wala sama soxna ci mu may mbugal légui xaarama daw gaaw déllu ci yalla suma ko joxé limu bëgg amana lima bëgg ci sama borom kër dina ko am ci mom wallahi waaw wallahi la ñu ñëw sama formation bu ci déllu wat sa tawhid défarat sa digënté ak sa borom da ngay gis ñu naan la mbir mi changé na man leen conseil ñu leen di jox da fay dal manam boko appliquer da nga ci gis ñëri parce que tant que delu wot sa borom da ngay sonu te loy def du sincère te sincérité nak la yalla bëgg wa yalla soxla wu ngoy defal nit pour bëgg nit ñi wax la li wala nit ñi wax la lé te lool nak moy problème jigen ñu ci bari sama classe bi lool moy problème bi mo tax fo ñu yaru wat yow formation bo mu ngay def man xawma exactement programme li ci nekk ci biir yef mais ni may déggé ni ngoy waxé vraiment soxna yeen ñi dégglu diko dégg vraiment ku ci mëna dem sa way dem ci parce que ndariñ kessé la ñu bari di lañ ci jëmuru way jogé ci sen tawhid set jogé ci respecté sen julli jogé ci délu wat sen borom xam tamit psychologie de l'homme xam psychologie de la femme da ngay réba tass parce que gaay yi buñ démé ba gis sen njumté yi ma leen di gënël ay fatima tay mayo ñu dara man leen mais dëgg la dañ tan billahi goor ñi xamuñu la buñu xamone li ngi leen di jappalé sen biir kër yi man leen mënu ñoo xam bayilé rek ñuy wax mais dañuy reconnaître ses erreurs ak détails yu nekk ak tamit ñaka nangu défaru réformer sa bop xamni da ngay sey ya des choses yo xamni soko réformer wu yalla du manam du jox ci dina mbugal du jox ci dina tek nak parce que nga nangu réformer wu nga xam ñun sommes pas parfaits mais jigen ko ci waxal mom mu yaakaar dafa parfait dafa mat han jëkërëm mënul am ko gën waaw yek sa bop da fekk ne c'est pas ça nak waaw donc pourtant nak défaru bobu ngay wax xam nga bobu di tax gaay ñi diko daw moy dafa metti ci bakkan dafa metti ci bakkan nak lool moy problème bi moy pour sa bakkan bay yi nga xamne daf ci tak gak ci ba bari di la yakal say projet yoy non gaay duñ ko bëgg parce que bakkan mom jam rek la bëgg hein kenn du ko sonal ci dara fekk non avait demewul nonou fo ngay tumal sa bop xol yow saydu sa bop xol say défaut parfois dang ci dégg nit courant sax mais man je ne comprends pas parce que man defna lepp mais mom dal mën ta régler yow est-ce que da mo lepp fek da mo lepp da mo lepp wa wana suba ngone man amit ñom dama len poser question neel mais yow pour affaire yi dox ni pour yalla dimbali la ci sa problème bi ñaara yoon nga jog guddi julli parce que yoonent bi daf ne yalla day wacc ba asaman bi gëna jégué doomu adama yi dalal ay loxo xam nga julli mom ñun jur goon ni notu kat bi day nekk ci yak ji notu hayya ala salaa ñoo leen julli hayya ala falaa ñoo leen ngeen taxé mais bi mom yalla moy woté ci bopam wala yalla moy wacc wo ay jaamam ne leen saay yeen ñi amé ay soxla ay problème sa jëgëre ni di la xeylu gu suba ngodu gu rek bëcëk di la saagaak
wala dila ñaakal fayda wala yow nga bëgg lolu dak parce que mom xolam man yalla mako yoré suma nekkon tay ji ni maneko kun fayagun bayil ni ngay def ni soxna mu bayiko légui yow lan ngay def ban sacrifice ngay def pour man yalla ma dimbali la ndax ya ngi jog goudi mais gaay xalaat ngi ko soxna ci nañu wax deug duñu goudi da daal yi ci ay solution yi muy out pour dëkk ci bayil def yoy nonu muy def solution yi jog goudi dem wétal yalla manam nu mu tuddu toroxlul ko di julli di ñaan ci sujoode ak yoy non solution yalla lañu ko solution man neena bu yalla sokkul sa jëkka sa dina la boole kulay manam kulay dimbali ba defa rek ci jigeen day yexsi man man leen gis nga so demé ba yexsi ci man rek asal am moy boy ñaan yalla yalla dina la boole kulay dimbal sa situation dina régle et que da ngay gis ni effectivement sen situation day régler parce que da nga nan def na lima xam mais defo lepp wala def na lima meun mais defo lepp waaw da sama bel oustad da ko don wax des fois day retard da nan fatima jigen ni ñu waragal rek mais goor ñi yomb nañu changer da fa ben femme bo xamni dafa yag jambas ma oustad bobu ne ko jëkkeer du ko jox dépenses du fa bayyi dara maniko nan waxal faje mune ma man bu deful man ma def maniko parce que ya ko jangal ni bu deful yow nga def gis nga nit ki mën nga jëflante ak mom ci yar teggin ta ci wadu jup su ñewé joxewul dépenses bu ñewé nga taajal ko sombi baxal tout parce que bu ñewé tekkal ne ko li mo fi am té bala lol di commencer togal ak mom nga wax ak mom né ko señ bi biñu sé ba tay ma nga def et que def na ba sonu fi mu nek ni gis na ni egg na fo xamni mënatuma bo mu né nak di joxe dépenses comme ni ko mëné sa kër moy doon li gën taw bu la léré né mom am nako ñak ko mu ngi liggéey mu ngi am salaire té nanguwul def dang koy confronter à la réalité gis nga soxna sos tay bu wax day retan da ngay dik tay mu ni waji kay responsable dem yépp la jël fi mu nek ni ciow amatul sama sey amatul problème parce que ma xamal ko ni ko gis nga goor ñi ñun ño leen wara rendre ñu nek des vrais hommes tay goor so sey ak mom ya koy yobbu mu yafus wala ya koy yobbu mu nek goor go xamni da fay jambar et que du ragal dépenses mais boudé goor bi tay bu né munu ma nga bayiko bu né xaw ma nga bayiko tay yow leen na ki amna ci tapalel nek ak tay bakena parce que bokk la kay xamni yow da nga sey ak mom mu yor la def liko war mu dem ba enseignement munatul la nga xamni nit ki munatul nga jappel mais ki nga xamni vraiment da fa dugg rek commencer tapalé mom kok mom dang koy téla confronter à la réalité da ndax goor ñu ba dañu bëgg lek gu neex bëgg lek gu jaar yoon te xamna ni lo joxewul nak doko lek nañu xanti deug adina nak mom lo joxewul doko lek boko lek rek moy vraiment mérito woko parce que joxewoko te lo xamne à long terme su yagge da fay yak ay xol non mais xam nga ñun so neké société bo xamne dañ la ragal lo laccé ak lolu mom moy problème bi légui su fekkante ne yow tamit amo ay fem ngir waji yegne mom li mom li mom daf ko wara def yow waro ñew diko ci yedd sax pour mom mu def ko dedet mu dafa wara ragal yalla bu toll ni mais saway dafa wara joxe et cetera ci walu bobu do et cetera yow su mbiri demé ci état bo xamni état bu baaxu la yow amana japp nga ci quoi am nga ci responsabilité voilà donc jigen aussi da ngay bari fem da ngay am intelligence parce que jigen ñu am intelligence voilà donc yoy non dañ ci dañ ci xalé ñu nangu mais amna go ñoo xamni xamu ñu neexal force lañu xam force bi nak ko ñakkal mo defante ak ñom dedet dang koy def méthode bo xamni lima nane méthode bo xamni mom day xamni yow mi forcé nga xamé forcé woko moy bo ñëwé gis ni lu nga joxewul doko fekk yaagi di nga xamni joxé woko la prochaine fois di nga xam boko joxul doko fekk bobay ko lolu mom ci kuy tapalé yoy parfois day dox dé ci kuy tapalé mom parfois day dox deug yalla budé ko xamné boko neexalé mu joxé ak koku mom mu yombal la mbir mi nga neexal ko rek waye ko xamné déggul jatt gayni gu déggul jatt ba parce que lima nan nit bu nek rek ak ni muy fonctionner waaw nit bu nek ak ni muy fonctionner amna ni ño xamné mëno len neexal bañu nangu koku nak dang koy confronter à la réalité en tout cas dal man fofu lay danalé moy soxna yi nga xamné dañuy nek ci jafé jafé li ma leni denk moy nañu dem ci yalla sakku mu gene len ci jafé yoy nonu yalla mo meuna taxaw nit ki mom mo am moñu ëmbal ay ñariñ te moñu taxal moñu meuna taxal ay lor wa jëgël joju dila tek ay naxar xolam ak sa xol yow ak xolu ñep min ci ay baramu yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala daf koy lu ëlbeuti dum ko nexé su yalla manam suñu bur yalla su ko sobe fi saasi da fay ëlbeuti xolam yu bon yoy muy def yalla soppi ko muy def yu bax ak yow nak yow yayi jema def lo xamni ni dina tax yalla fekk ci la ci sa ñaan yoy nonu parce que condition yalla ko conditionné tamne fa lesta jibu li moy yigen ma yima len ni sas yima len sante digel yi ak yima len téré wuy len ma ci ba paré def ci sa game cartel yima la téré nga bayiko wal yu'minu bi da nga gëm ma gëmin bu wër soko défé rek man lama diggé ci ñël bénu ay bi wa idza za'alaka ibadi 'andi fa inni qarib
man yalla man dina ko def moy kula djegge la avant ngay ñaan sax xamna li nga bëgg dina la ko defal surtout nak foma ñaané moy ñu privilégier ñaan bayyi aussi njabar kat yi ñi wo say yo yaa ñaan dal solution bi dal mën na am dula gënal waye ñaan dañ am solution de man dañ na ko nekkon na 15 ans de souffrance yo xamné dama dal julli gu di ñaan di dox di ñaan di joy di ñaan ba yalla suñu borom outal ma solution libéré ma waaw ndax luma dal ragal moy ci ma ci génné fuma jëm yalla jox ma fuma jëm yalla yombal ko te bobu liggéeyuma japp ma ci dara oh ñaan day moy jox ma solution ñaan day fay de cheet bobu non day fay kuma yor ma kenn waye yalla tagal ay yéfer ñu jappalé ma bama génn situation bobu tay tok di wax ak yeen te bu neexon yalla du ko def Allahu akbar moy solution bi nak lélé do nak ndax lélé mi nonu da nga nek solution bo xamni xeyna gënal la nga tass gënal la nga ki waye nak lélé solution la il faut que tammi ñu nang ko ndax lélé bo nekké ci sey fukki at ak lu tek changer wul fofu mom bo fu toge di xaar changement mom da naka da ngay gënt rek ndax nit tammi non lolu mom dogal la rek lolu mom xëc ko ci diiné ah xëc ko ci tawhid xëc ko ci lu nekk sa waye ne tecc tecciaral ne mom intéressé ko wa ñu mel dal du ko soppé ba xam nga yoy nak xam nga xam nga yalla su namé jaamam bi jaamuko ci ben manière bi lu melné diko jaamo muñ mu yëkati ay dara jaam lolou yalla mokoy choisir tagatal nit ki ko xamni ni mom ay lu ay savane rek lay def yow nga nek fa di wut solution fi ba ginaaw suba nak waji mom duma sa sofé ko parce que yalla dako natou c'est ça façon tactique bu nek façon tactique bu nek ma def ko pourtant bo ma nga nek di formé wu pour nek thérapeute en couple luma jang suma ñëwé appliquer sans ça rien luma appliquer mu raté nek waji dal sama diiné sama mouray mo koy déranger heure bu xeyé traité ma de yow dal da nga extrémiste waaw da nga ëppal waaw da nga diiné da nga koy noyal mané ki bokku ñu fuñu jëm waaw parce que pour mom dal lepp lu ma def ma ëppal bu may gën ci sey bi dal lool sax la ma tuuma néna mom dal extrémiste la waaw suma ko bayyi sama do len def ñu nek ay extrémiste pour mom dal ñepp dañu wara def ni rek dérèt c'est juste que nit ki mëno gëm lima gëm mëno top yoon bima top mais respecté ma nga yombalal ma parce que nit tam su ngeen bokul jëm waye nga respecté au moins limu gëm mais man lima jaaxal moy des fois nit ki intolérance bi nek ci nit bi nga xamni tay amul tawhid du la mëna tolérer du la mëna digérer da lay jappé nonam rek taxaw jakkal yow té pourtant yow mi nga xamni yayi gorgol sa dina yow mënu ko tolérer mais mom mënu la tolérer té lolou jigen dañ koy jankontel même sama formation defa gis jigen bu dem ba ñew gis sunna commencé ci gorgorlu ah mais waji du ko tolérer dé lolou tamit benen cause la ci cause de divorce wa alaykum salaam wa rahmatullah ah lolou duñ ko mëna nangou parce que image bi ngay renvoyé nit ki su fekkente ne yow da nga gëm yalla doyo ko mom kep xam nga image bay metti image bobu da fay c'est image bobu day metti waaw day metti quoi motax légui nak su ko defé mom daf koy indil ay remise en cause da fay nek bu defé sheytane nami day ñew bok ci liggéey bi nan ko gis nga mi ngi ni da lay won né mom mo la ëpp ci fa yalla mom mo la gëna dal mo la gëna def ay lool li mako dégg da nga japp ya gëna gëm nit ñi yalla ya gëna gëm nit ñi yalla xam nga yaakaane yow da nga def pourta waxuma lool dé ah man dé lool waxuma ko gënna sama game wa ay compétition fek mbir dama wul nonu fek mbir dama wul nonu quoi légui nak jaam ak ay bëgg-bëggam yalla ak dogalam parce que amna ñoo xamné du seeni julli wala seeni koor mo leen ni égalé manam barap yi nga xamne mom la len yalla wërsegalal fele ci aljana donc faw yalla nato len ay situation yo xamni ni manam duñ am leum liñ bëgg su ko defé da ngay muñ go ngay muñ nak moy yeen sallam di wax muñ go ci muñ rek day nek ben daraja bu lay yëkëti nonu ngay nek di muñ ba amana yalla égalala ci barap bi nga xamanteni mom décidé won len ni yow fofu ngay nek ci bir aljana lu jitu sax yow sa juddou voilà lolou tamit nek ben genre dalal xel ki nga xamni dafa dund ay metti vraiment ñun suñu diiné ji wallahi ko comprendre deug do fi am temps stressé sax do am jot bi quoi parce que lepp yiw la lepp yiw la quoi voilà mi ngi nonu wallahu aalam vraiment ba mi mbokk yi ku bëgg dugg
Walaykum salaam wa rahmatullah. En fait, tata, man, c'est affaire togg bi mom la question bobu non da wa amone ben question sur lolu non. Mm-hmm. Parce que sans borom ke dama koy bëgg di togg, damaay bëgg di togg, mën na togg, mën na yefu jigen. Du jigen di mën ci kër yëp mën na ko. Mais mom dama koy bëgg di togal, du ko défal du jigen wara défal jëkërëm dal faut yi rek lepp. Mm-hmm. Mom dama gis mom bëggul makoy def. Mom mo koy bëgg di défal défal di defal bopam te man damay sentir lolou kay la commencé lolou mom yagna parce que mom bu mën na né bu mu fi ñëwé dafa dem outil dekk way bopam dekk mom kessé alors comprendre mais ya ko indi wala mom mo indi bopam wala da ngay dajé sey ko man na ko indi légui bingo indi mu bëgg dekk fenen bayyi la yow mu indi wa mom dem dekk way bopam laaj nga xol ko ci lolu ah parce que mom bu mu ñëwé woon comme que ñun siñu kër kër bu reuy la bu mu ñëwé ci kër siñu kër la dëkk légui mom ñun ñu dëkk ci kaw sama parents dëkk ci suuf sama parents dëkk ci suuf parce que man sama papa la dëkkal mais mom mu né lolu da koy déranger mu dem ba ci kër gi ko nakari wala non mom mo né nekul à l'aise. Xam nga Sénégal daño tam amna goor yo xamne daño tam so dekké sen kër suñu dekké sa kër goro dina di bañ dañuy bañ lool amna goor yi bañ lool wa mais mom bi muy joggé Sénégal di ñëw fi xamoon na ni bu ñëwé sa kër lay dekk ba tay wé yaay nekk sa papa xamoon nako mais wa xamoon nako mais mom dafa ñëw après changer benen façon dal bëggu ko bokk yo waxu la ngeen dekk yeen ñaar dafa dem dekk mom kasse non dafa dem dekk fenen mais bu mu demé dekk fenen dou man dan na fa dem par weekend ma fay dem kon d'accordone ngén ci wa chaque weekend ma fay dem légui buñ démé ba ci bir mom suma bëggé ñew togg wala défer kër gé yoy nonu xam nga rek nit bu bëgg jaar yoonu bopam rek mëno fexé ba du fa jaar wa mais dañuy jéma comprendre rek situation bi lan moko indi parce que situation bu amérique amna luko sabab wa setia wa man mais man mom luma meuna wax moy mom bu mu ñëwé dafa né mom nekul à l'aise nekul à l'aise bo non muma doon wax mom la di doon ma wax dima wax bu ko né mom si deugam dafa né ma dina guin pour man mom day wax non mu fexé ba dem man manako yow kon li xala nang ko préparer won parce que li ma doon wax non kaf la ko jappé won mu fexé ba guin dem dekk mom kessé mu neme dekk mom kasse mais mu neme dekk mom kasse dafa fekk ji ay nit wala parce que fi tamit jafé na nga ñëw fi rek ay nit mom kasse la mom kasse la mais lolu jafé na parce que amo document il le faut amo contrat bu baax après nga mëna dekk yow kasse mu parce que mom après dafa ñëw rek commencer out di out liguey am liguey ci saasi comprendre légui na bu mu ñëwé mom mu né bu nekul à l'aise mu bu mënul dëkk ak samay parents mënul def li légui li ma comprendre moy lutax proposer le and ak yow sey and ak manam nga ñëw sey ci comme mom nek na en mesure jëlatu man souhait la nek légui fi ni pour sey out appartement ni da nga ni si da nga ni ra té da ngay ran ci appartement agence la wala appartement communal yi wa agence la ta agence da ngay ran wa da ngay ran ba yow sa tour sa ñewé rek nga ñu dog la jox leena comme que mom avant mu fi ñew man fi la sama keur parent la ma sa dëkk légui mom bu mu ñewé dafa tombé juste awma légui nak mu ñew ñu nekk fi lé buñ fi nekké nak mom mu ne nekk à l'aise commencé né mom bugutu fi nekk man dama japp né rek mom xeyn day wax nonu rek légui nak du wax nonu ba génn mais bu mu génné avant bobu non da na indi ay comportement yo xamné man dafa bizarre ci man xam nga rek ma defata may dem ñaan do ci bobu non ma don baye xel nekata man lolu mom mo am moy affaireu jigen lolu mo am léena buma démé ba avant may xam lolu sax yag na parce que man dama nek nit bo xamné dama lan ah li xewul bayuma xel dara duma baye xel dara damay baye lepp di rombu
léegi buma demee ba commencé gis comportement bi bizarre si man ma ne waa kii nii ku ma xamoon kii nii nu ma won ak nu mu mel léegi du benn. Su ma ko proposé yenn yi du nangoo def ak man loolu du lu bari du ko nangoo def ak man te man xam naa ne moom rek man dong la fi xam. Man dong la fi xam kon moom te moom. Waa bëggatul am ak man loolu noonu te su bëggee génn day génn day def lépp lu mu bëgg da koy def. Mais temps ak temps amul temps ak man. Pour passer ko ak yow. Waa léegi ma ne comme que loolu la xaaral ma bàyyi léegi weekend su jotee man may dem foofu noonu léegi ma dem ba moom bëggatul sax ma pensa ma fay ñëw weekend. Bëggatul ma fay ñëw weekend. Léegi moom muy defar boppam lu bari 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 man su ma bëggee ñëw sax ne ko lii sax moom mu ne ma garaawul bul ko def. Léegi man ma dem ba toog ma ne waa man damay sëy wala sëyuma. Loo xam ne yow yaa ko war a defal sa borom kër yow doo ko defaral kon moom xanaa nekkuma di loolu noonu dafa yàgg nekk sama xel man lan moo tax lii mënuma koo defal sama borom kër te ma war kaa def te su ma ko bëggee def moom mu ne du ma ko def te su ma ko laajee mu ne ma dara lu nekk def naa ko moo tax bu ma déggee ma wax waxu man ma ne affaire léegi am nañ 6 ans. Te 6 ans yëpp noonu la demee amul benn moment boo xam ni du dund ci lu normal. Demeewul noonu de. Léegi lii ngay nettali ne kañ la ko moom kay mën naa ne depuis bu mu fi ñëwee ba tey laa gis benn changement si moom changement boobu si moom. Mais 6 ans xam nga 6 ans dafa bëri léegi 6 ans yëpp moom après combien de temps la tuxu bi mu dëkkee seen kër. Am na 2 ans léegi. Ah donc 2 ans mu ngi foofu kon 4 ans dëkk na seen kër. Waa mais man damay dañuy. Kon kay loolu normal la parce que boo dëkkee sa kër gor pendant 4 ans mais c' est normal nit ki autonome. Léegi nag ci biir autonomie boobu man li ma jaaxal mooy yow yaay jabaram bi muy tuxu bi mu ne dafay tuxu waroon nga waxtaan ak moom nga ne ko lu normal la ngeen ànd tuxu parce que yaay jabaram ngeen ànd tuxu. Parce que rek 4 ans boo ko nekkee sa kër gor c' est trop quand même n' est ce pas. Mais déedéet moom nekku fi 4 ans de dëkku fi 4 ans de. Ñaata at la fa dëkk. Moom presque 1 an rek la fi dafa ñëw 1 an rek la fi dëkk rek. Mu commencé. Te sëy def na 6 ans. Moom def na 6 ans fii ci Europe. Déedéet defu fi 6 ans de. Parce que bu ñu sëyee moom dafa nekk. Ah le temps que mu lay takk. Moom bu ñu sëyee dafa nekkoon Sénégal. Léegi après may lijjanti di lijjanti ba mu ñëw fi nag. Ba mu yegg si. Waaw bu mu ñëwee nag après affaire am na fi léegi mu am fi 3 ans léegi. Ah kon yàggu fi d' accord kon def na 3 ans Sénégal def 3 ans fi. Waa mais kon. Léegi fi ngeen toll nii fan ngeen toll exactement. Yaa ngi ci seen ba tey. Waa maa ngi ci ba tey te mën naa ne. Defoo benn solution wax ak sa waajur exposé ko solution comme sa waajur bu góor mu ngi foofu. Wax man kay waxtaan naa ak moom. Xelal na ma mais moom tamit waxtaan naa ak moom mais. Man daal affaire bi daal lu si lu ma la mën a wax mooy jigi affaire bëgg liberté boppam pour di dox ay soxlaam ak yooyu. Moom dafay sëy mais xel bi nekkul ci couple maanaam sëy mais en étant célibataire. Waaw dafa yaa des hommes yoo xam ni psychologiquement ils ne sont pas en couple seen xel pour ñoom sëyuñu et que lépp lu ñuy def da koy def tout seul du la concerné si dara. Waaw man na foofu donc yow tu sens que tu es exclu. Tu sens que tu es exclu mooy yow gis yaa ngi sëy mais il semble que amoo jëkkër parce que bëggul nga defal ko dara du la yëgal ci dara du la boole ci dara donc couple tour ba rek moo fa nekk en fait. Waa man nag loolu noonu moo ma jaaxal que jéem naa lu ne taaj nga ko confronté ko wax ak moom. Total billahi def naa lu nekk mooy mais saa yoo waxee ak moom day tourné loolu noonu nga wax ak moom mu ñëw këpp la ko comme si que yow yaa am foot. Mais ci nan la la koy këppee su fekkente ni yow dèjà xamal nga ko ni sëy ça ne marche pas comme ça. Mais man indiwuma def nga dëkk appart ma dëkk appart. Xooma nan laa la ko mën a expliquer mais loolu yëpp def naa ko. Dama def waxtaan. Est ce que amoo benn faiblesse benn ragal parce que des fois tamit góor ñi ni ñu la gisee rek noonu lañ lay traité de. Waa loolu moo tax sànq moo tax comme ça et que tu ne conforme pas la personne xamal ko ni ça doit changer parce que nag ñëwul ma ba fii indi la ba fii sacrifier beaucoup de choses. Pour que après ngay dund à part may dund à part c' est pas intéressant quand même. Billahi yàlla moo ma tiim def naa ko.
def na dajje sa wajur aussi confronter ak situation bi dama waxtan ba som dama ci ba som ça va aller mais dama dem ba gis ni hat pa fil man may fossé xam nga moy fo xamne da lay da ngay wax ba paré mu man ni kula man ni ku bëgg jël yow lan nga décider situation bi man kay décider na lu nek chaque jour ma bëgg tourner né li ni dama bëgg mu jeex benen jour légui pour l'instant lan mo la ci téyé lan moy sa motivation yi tax nga tok ci parce que man dama dama ko comme nu ngi waxé dama ko bëgg té dama ko bëgg seyel mais mom buguma bugul lima ko bëgg seyelé bugul ma def ko bëgg def na lépp luma man mom ah légui léw lan nga japp ni moy solution pour l'instant ben côté dama na man téma baye ben côté damay bëgg baye mais benen côté damay né na top rek muñ xeyna mu changer da ngay am yakkar légui lan mo téré nga dem dëkk ak mom lan mo la téré yow nga dem dëkk ak mom man jëm na ko wax na ko ko mais lan mo lo koy wax do gaddu say bagage nga dem dëkk wa lool nak la deful nak gaddu bagage rek lool do gaddu yow yaangi vité ni mais do gaddu sa bagage nga dem dëkk nga jakkalu mom après si tu vois que ni li ça ne change pas là on peut dire mais essayé na tay yow yaangi tok sa keur baye tamit ma chérie ah yow tamit wa lool kon nako essayé parce que man mom jëm na mais yow sa keur papa mu ngi fofu donc su fekkante nit ki sey nga gissolo xam la mën nga dela sa keur papa mais tay yaangi essayé tamit mu ngi nek fe yaangi nek fi xeyna mom limuy xaar moy nga ñew sey si tamit mënu lako wax clairement parce que amna goor yo xam tamit tellement que dañu manquer de confiance ba nga xam ni tout temps dañu bëgg yow les choses viennent de toi tout seul kon lolu parce que soorale waw moma fi indi nek damay bañ wax ko Cécile après mu japp ni dama ko takale ak papa wala nangam sangam nako jien nako jien sa papa musul wax nga sey sa papa musul tok ne la demal sey ne la ma fi sa jëkkeur xeyna limuy xarté moy nga dem sey non musuma ko wax nak sa papa musul am ben comportement bo xamni gis nga ni dal amul envie nga sey tamit xeyna ya koy togal ya koy defal beaucoup de choses dore man amna fa ay rek mais lolu musuma ko wax mom yow yay taw wa man may taw legui est ce que yow li nga taxawé ci kër gi say rek taxawé nañu nonu ah peut-être lolu ah parce que tamit sa papa dafa am intérêt ci yow donc pour nga sey tamit est ce que dina ko arranger na man si man dina ko arranger ah dans quel sens économiquement xeyna yay contribuer xeyna aussi économiquement kër gi amna sama rek yu koy def amna sama rek yi mais des fois bo nekké taw tu as tendance à faire beaucoup de choses taxé aussi économiquement ya koy taxaw non ñun ñep ñoy taxaw fi ñoy def li dañuy def wa légui man dal luma la mëna wax moy tu essayer nga jël sa bagage nga dem même boudé yow décider wo sey mais nga dem pour xeyna un bon bout de temps pour xeyna un mois wala durant les vacances tu essayer nga xol est-ce que ça va donner quelque chose parce que diñu wax bokku ji nak bokku yëngal ubbe pour da ngay jëma xol d'autres stratégies so demé aussi tu essaies de raviver la flamme tu essaies aussi xamal ko ni dama sey ci etou ah même bou la jémé wané nangam parce que des fois nit ki ya des hommes yo xamné il faut s'imposer lima wax sank oustaz amna goño xam so nexalé ray nepp ne pas mou leer amna goño xam ni da ngay imposer wu yow yaay sa place ya koy jël mais quand même il te respecte wa mou ngi def ci yow liko war mou ngi lay jox quelque chose wa mo ngi def ci man mom lu ko war mom wax deug fa yalla mo ngi koy def wa legui ma chérie jeul say bagage da dem sey amna ño xamni sey kenn du ko taggo da ngay roñ bagage nank heure bo demé bayyi fa dara ba bagage jeex yeureum deuk jeex na tak europe lañ nek inshallah et après si ça ne marche pas là mën nga né ah li xeyna problème ego la won xeyna day xaar man nak tam ego da man ni ego la nak parce que man li ngay wax ni yef man amna lu bari jëm na amna lu bari jëm na ko mais est-ce que dem nga dëkk xam nga tay mën nga la jëm na tay yaangi tok sa kër baye ma chérie ah lolou tamit man dewuma dëkk de mais luma mëna jëm bu def ko rek jëm na ma chérie tant que demo dëkk vous n'êtes pas un couple yow dang ko fi indi mom dem na ba am autonomie amna jom gor gu am jom la parce que jël na appartement dem bugul tok kër gorom di dépendre ci mom donc gor gu am jom la donc tay le fait que nga jël say baye dem dëkk mais jëma go tout parce que tant que demo deuk ak mom nga jema xol naka ngay koy orienter naka ngay waxtane ak mom des fois aussi en tant que jigen tu as tes stratégies à faire après buñu nga jël ma ci souf après on verra comment recadrer les choses parce que je me dis que goor mom fekkante ni mom mu ngi lay jox luko war mu ngi la respecter
Il y a des petits détails, il faut que vous compreniez certains hommes comment ils fonctionnent et que tu mets les choses en ordre et qu'après ça peut fonctionner. Inch'Allah. Des fois, il ne faut jamais dire que defna lepp wala defna luma meun wala ni ni ni. Parce que xeyna tamit le fait que ngay ñew fofu par week-end meun na gedd ne ki dafi ñew week-end rek bëgg toga après dem non duma ko nangu. So demé ba dëkk mom xamal ko dëgg sey sey tout. Amul jot mënul am sama jot. Mais mënul am sa jot dans quel sens? Kon bok dama koy proposer lu bari kañu u daras comme bo fête suñu amé fête ni ñu wara tok ci kër gi mané ko nañu genn ak xalé yi nañu def li du bëgg am ngeen ay doom am nañu ay doom mais mom du bëgg def dara lepp lepp man ma koy def té yow am ngeen ay doom té yaangi sa kër papa yow tamit affaire bi yéme na dé comment billahi lepp man ma ko tax bo batay ngeen am ay doom mais yow yaangi sa kër papa mais c'est bizarre. Mais yow, comment tu peux concevoir que ce jeuker nek ci dekk bi nek ci dekk bi mom am appartement yow am sa appartement mais mo tawal tata xamna mom xeyna nga comprendre wala doma comprendre mais man djina mom si bopam mom mo xom mom mo bugul xawma mais dañ fa dem mu dakk la da nga dem dekk fofu mu dakk la ko di jeu bo xamna dakk na ma duma ci fen yalla mo mais bu la dakk na mais vous êtes marié ci papier wala da ngay marié ci papier wala ok waligi bu la dakké ma chérie yow tamit nga jël sa bagage dem sayon comme ça day yomb mo dewuma dewuma bu la dakké nga alors bu la dakké nga ko soit damay deug wala sey bi yam fi ma chérie am ngeen ay dom ba paré et que là il connait à comporter comme ça soit mu nga deuk soit mu fassala parce que tamit li du continuer quand on se marie on vit à deux mais pas ñu marié nga wék ma sama kër bay ak sama ay dom et que yow nga vivre sa vie tout seul mais yow tamit depuis 3 ans xawma ñepp atu yalla amna 2 ans day mam 2 ans ah yow tamit ken dimbal yow tamit yow mais out nga aide jëm nga out aide un peu partout ou bien da nga tok ni comme ça man duma wax dara man non la ah il faut que nga wax nak mais jangoro soko waxul mais du safaro parce que li tu pouvais les solutions depuis le début buma ko waxe deglu batay la commencé sax di firi di up di meuna wax di genné li nek sama xol ma chérie problème dañ koy solutionner depuis le début tay mëno traîner jangoro pendant des années comme ça mu nek lo xamne xeyna il suffisait juste ben clic nga solutionner ko et que là nga diko traîner muy gëna jël ampleur non ensuite il y a certaines hommes il faut les confronter à leurs actes il faut nga confronter ko xamal ko ni man dag ma tak ñu sey ci papier ma indi le fi et que je ne peux pas marier pour rester célibataire dama ségué pour ñu dëkk pour ñu vivre ensemble si ce n'est pas possible ñu duggal procédure du tribunal il a fait que 3 ans te boba tu as la possibilité xamal ko ni carrément soit dañuy dëkk soit nga xol noy def mais lolou du way ah man da mom man mari sa parce que dama ko bëgg mbeugël kën duko lek kën duko naan mëno dëkk di souffrir ci dama ko bëgg là tu te confes moy problème su tollé ci yene niveau de gravité yi solution de gravité nga koy jox ah waaw solution de gravité mo nga koy jox mëno nek ci problème mu am toll ci yene gravité yi yow ngay wut ay solutions yu légères ay solutions yu oyof dedet yalla ci bopam mo la gëna yërem sa bop yow soxna ci daf na le su problème bi tollé ci ben niveau bi mu ne la na nga wo kenn ci sa wa kër momit mom mu wo kenn ci wa kërëm fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha moy da ngay jox mbir mi gravité néna def na wa mais xam nga parfois nit ñi amana peut-être niñ koy défé da fay xawa dess xam nga yow dafa am lo wax coach lo xam ni lu jara baye xel la moy ni ngay waxé su boba dafa wara changer moy da ngay wax avec une certaine rigueur wax nit ki ne ko xam nga lan la légui man situation bi ni ça ne peut plus perdurer li meunatul continuer d'accord li nga xamni ni mom lañ séx faw ñu xam lan la exactement xam nga lan lay exiger ñun ñu def ko su fekkene ne yow lolé muy exiger condition yow meunoto ko remplir saway nga bayima ma dem man tamit ma dem xol yi fenen c'est à dire jox affaire bi un peu de gravité won ko ne ko xam nga lan la bul yakane yow ab yalla nga so fi jugge won fim ton ni man damay torox dedet lolou bu ko gem de waaw surul yow day nek kenen lolou dang koy wax pas ak intention gene ci sey bi pas intention bayiko dedet mais dang koy wax pour marquer son esprit pour xamal ko ne ko mbir mi tollu na fo xamni ni man je ne peux plus le supporter suñu gisé man ak yow dañu wara nek sous le même toit vraiment parce que dafa am ben projet bo xam dañ ko amé en commun moy projet de fonder une famille té lolu ça se fait à deux mënuñu ko def à distance
etc. Duma accepté, nous sommes dans le même pays que moi. Elle a tout accepté depuis le début. Nous à distance comme nous sommes de loin. Les gens qui ont fait des choses, ils ont fait des choses. Parfois, ils ont conseillé. Nous avons beaucoup de choses. Nous avons fait des choses sur le fond des problèmes. Nous avons fait des choses. Noté lepp li nga xamné dara doxul lepp ñu wax nga xamna la man dama ñew pour réclamer mes droits sama droit xam nga lan la jeex la nga étaler ben par ben mu yé gravité bi lolu amana amna lu yalla di def ci xélam bi bayiloko xel né ko sa way nak fim doni nak ah li nga def ëpp na rek waaw li nga def fim doni ëpp na delu ginaaw gaaw soko deful lek dafa doy wa nit ki di la jox dépenses tous les mois voilà, et puis après yow nga nek fi ma nek fi. Ah, pour moi, depuis le début, je ne sais pas si je suis en bagage. Parce que je suis en bagage. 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 Je suis en néna ko li ni ñuy dund ni légui nak ko confronté ak réalité ma chérie dang koy taaj taaj say wajur wa mo wax ak ay mbokam xamal ko ni carrément mënuma nga tak ma ngay dund sa vie à part waaw coach wa dama bëgg intervenir rek juste rek waaw fi muallim danalé muy oustaz muallim dafa wax bu am solo dafa wax ni xam nga sey dafa sacré dafa nek lo xamanteni jaamu yalla la il faut ñu jittal lolu d'abord té ci bir jaamu yalla gi kenn warul lor moromam kon bu démé ba benn parti commencé sentir lorangé rek dafa am ñu wara intervenir moy sey bi biñ koy tak takanté wu len yeñ ñaar ci seen bir da ngay na am ay parents ño xamanté ñom ño assister ñu tak kon amna dimension problème bi degré bu mu yogg benn tolway bu mu yegg ci walu jafé jafé parents dañu wara intervenir. Pour parents intervenir, il y a un problème. Il y a un impliqué sa parent qui a un problème. Sans ce que je parents sont au Sénégal, ils sont au Sénégal. Parce que man nga neub ku nek bam de sa wayjur ku ne man na la wer bam de sa wayjur on est d'accord nga dem nga tok ak sa wayjur nga waxoniko ah ki ngeen ma denkon tolo nañ ci jafé jafé fo xamanteni beugatuma gis beugatuma approcher beugatuma fréquenter ko mais essay parce que amna lo xamanteni gor man nako wax gor sa wayjur la man nako wax man na wo comme adresse beau fils am waxuko amna lo xam yow mënu lo ko man dama nan nañu tok bu mko wax ci ginaaw na taaj jëkërem taaj papam ñu tok waxtaan bu bañ ko wax ci ginaaw bu ko defé jëkëti su amé lu muy wax mo wax ko devant elle c'est ça qui bo waxé ci ginaaw rek papa di après mënu ko ray nepp neppal tempérament ko comme sénégal li ñi def rek maslaha je suis d'accord avec toi comme adresse ce qu'elle doit faire day wo parents bi wo borom kërëm bu féké amna ay témo yo xam man nañ ko té ñu tok ñu waxtaan bu féké waj dafa bëgg gën ci sey bi parce que sey dagan na aussi hein ci l'islam mais takhal ko aussi dagan na am mom né dafa bëgg mom né dagan gi la ko gis nga mbëggel kën duko lek kën duko naan mbëggel ñaara koy def du kenn koy def deug la ko su bëggante ñaar la du kenn moy damay am ci yo ciofel ko ci am ci Babacar Tiofel Babacar am ci ko ci Tiofel ñu and buñu fondé famille fay bob buñu juddo buñu bëggante day sax famille bi am ben fruit bu muy gënne bo xamanteni ñepp dañ ci sentir seen bop mais du kenn moy bëgg ben parti du bëgg ya du sorti dé mën na am papier rek moko taxone boko bëggé boko bëggé mo muy doxale nenen comme adresse ça ne peut pas aller ça ne peut pas aller mën na papier moko taxone jog donc comme bëggul ñu lako war kat nga mu pousse le au divorce il y a des hommes aussi qui font comme ça malheureusement beaucoup d'hommes dañ lay pousser au divorce. Ah, mon nom papier moko tax ci bu ñu né war kat la mu pousser la au divorce bu ko defé mo né non man war moko mom moma ñaan ba
ça aussi ça c'est une ça réalité aussi. Ah. Oui, c'est oui, ça peut être ça. Mais ma belle, le seul conseil que je vous donne, c'est que vos parents, vous êtes en train de vous conseiller. Papa, il y avait ça, il y a certaines parties qui ne, il y a certaines choses qui ne vont pas comme il faut. Gen waxtan trouver solution ko solution mon am bon sey dagana takhal ko dagana bu fekke nak beugel nak daf la tollu fo xamanteni mono baye waji asim il faut assimer man bon ta sax ba legui kay commencer conforter nak sax commencer di bañ parce que amna yo xamne da fay metti da fay yak xol comprendre ma commencer di bañ naka sa papa comme beugel kon beugel bu muy wax ni xam nga amna mën nga beug nit mu dem balay tek yenn yi nga dem ba beug ci japp pop la ya gess xol day retirer wu sa xol day wou yagge te man na essay lolu mo commencé dal motax legui ne da ngay tax say wajur nga tegal ko ultimatum soit mu changer mu xamni mariage dañ koy assumer mu deuk ak soxnam ngeen def un vie de couple bu normal soit mu libérer la ci ñek ku nekk dem yonam ah parce que suñu lool tamit ñu di souffrir ma belle bu nangou mukk ku yak sa xol parce que muy mëna keneen goor gu fi yak sa xol da na la fi nit ku dem sété keneen bu ko nangou bu ko accepter bu nangou ko xajamul sa dundu mom kay yak mënul yak ko xass ba am ak mom dom mom wax deug yalla nga am fo jaar ak mom xol bu yak bu nangou xajamul sa dundu su l'accepter man buma yaké sa xol wala yak ko lu coach demi après demi damay dem am benen soxna ñun am nañu droit am ñenti soxna yeen amo len droit am ñaari jëkkeur bu nangu ko ak ku yak sa xol bu ko accepté motax malheureusement divorce rek mo fi nek comme alternative leneen amu fi moy li gaay di wax jox ñu nga xamni yalla dalay jox solution divorce tamit ndax libération la lolu am aussi et que aussi délivrance la ndax des fois yalla xamal la ni fi mom waji yeungal nga kuddu yeungal ga lu nek mu teu changer moy solution bi lolam na wa lolam na mais bu ci nek rek da ngay baye après yalla indi le resultat bi ñaar yeb meun nañ ko bolé manam ñaar yeb dakh wonté wul moy ci wet gi yaangi continuer di gëna jégué sa borom ndax natou bi ni xamné mom nga soxla vraiment mu dimbali le ci nga jortone yow li nga bëgg moy sa jëkkeur ñew jégué ngeen yeen ñaar ngeen dëkk sous le même toit ngeen di fréquenté wu et cetera ama yow da nga japp né amana loolu mo gën té ñun ñepp sax loolu lañu japp mais parfois ñun japp nak ñun ci suñu xam xamu nit lo xamni ni safan la lo xamni yalla koy xam yalla def né wa asan takra wa an tuhibbu shay'an wa sharrun lakum amana yow loolay ngay namb mënul na dem ba am mu jurul la ay safan wala ay lor yu metti xamoko yalla xam wa moy da ngay baye ben marge bu ndaw mais yow tu n'as rien à perdre so décider won par exemple jël résolution né ah xaramo yox sama jamu yalla xaramo yox sama ragal yalla xaramo yox li chaque fois xaramo yox suma défé lé lu bax sama yaay wala ma défal ko sama frère et cetera jëf ju bax la ma dem daw la ko ci ben ruku ñaan yalla def na jëf lu bax bo ma dimbali ma def ma ngi ñaan nga orienter sama jëkkeur ci man ba nga def mu mel comme nam melone bu jëk avant problème bi ni di am et cetera nek ci nonu dal après nak indi aussi gravité bi moy comme ni lako ñepp waxe fi ni moy gravité wu xol yalla nak préciser wul fofu non dama wax rek hakaman min ahlihi parce que parfois comme liko ci wax nga dem wax ko sa papa fekk sa papa mesul médiateur lolu da ngay indi problème parce que médiation du ñepp koy def attention yalla dafa tan sénégalais bari wajuri xamuñu médiation da ngay ñew rek ñu ne la wa muñal ko soppé ku nangam sa da di lot problème resté fa mu resté won malheureusement voilà donc lo da lañ lay dé sen sey doom dañuy soral lu bari dal lu bari dañuy soral lu bari amna ño xam duñu bëgg sax déglu fekk yow ya amé tort xam nga lool non problème la xam nga fekk wala bok yow ya am dëgg té duñu bëgg déglu et cetera donc fekk médiation di démé nono médiation da nga wara déglu les deux parties xol yow deug fan la fété nga jox ko nit ki ke mu doon ki la gëna jégué wala ki na gëna sori parce que deug yalla momoko mom quoi voilà di ñaan yalla mu defal tawfiq sa borom kër bobu nonu yalla bolé ñeen ñaar waaw ñeen gëna déggo té yalla dox seen digënté ak shaytané ak ñu amin amin Allahu a'lam amin ya rabbal alamin mag leen di bayyi ba ci kanam yalla samla gëna def tawfiq ci liggéey bi ngay def Allahumma amin ah vraiment té képp ku yaq kat rek yalla nako yalla lijeenti lo bopam mu am problème ci bopam ba du wissane ñew problème ba duñu tal amin ba duñu tal ko ñu ngi noné Allahumma amin wallahu a'lam jërëjëgën def assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah ba du ñu ngi lay dalal
Salam alaykoum. Waaw Firdaw suñu lay nuyu di remercier aussi oustaz vraiment intervention yi. OK, très bien. Alors man damay dam pour réagir par rapport ak problème dam bobu nonou. Damay indi ben échange bu amone ak ben c'est ivoirienne là qui a épousé un sénégalais. Et pour ñuy waxtaan ni mu ne ma gis nga les hommes sénégalais ils sont bons da ngeen xamul nu ngeen ni def ak ñom ben parce que ñom dañu gaaw tatchu dañu am fulu dañu gaaw teug table dañu gaaw réagir vraiment de façon vive pour toj kasi toj problème enfin tek problème bi du goor ñep ngay def nonu de ma chérie du goor ñep akoy nangou waaw mais du goor ñep ngay nangou fini waaw mais c'est que ka bi yar tamit waaw yar ak teggine waaw dama lay wax rek limay wax ni je pense que warna adapté wu à monsieur bi nga xamni mo mo waral wax tan bi à certaines situations xam nga lutax ma lay wax waji dafa attentiste de trop pareil aussi dañu attentiste ça dit ko ku nek da nga taxaw di xol dañu passif rek parce que xamuñu nu ñuy def waaw trop passif trop attentiste bu démé nonu man je pense que la dame pour trouver ben qui de solution mom mo wara vraiment poser problème bi de à haute voix manam wax woné mer woné en tout cas mu am ben déclic il faut mu am ben déclic waaw mu kas bu mat seuk mu am déclic ku nek réagir bu boba di nga gis sa colère mu woné sa colère woné sa colère bu boba di nga gis sa colère xamal ko ni li ça ne continue pas su commencer mu tek procédure de divorce bu jotté lettre na xamni tu es déterminé gis nga genre mën na taxaw gis nga bu boba bu jëkke ji dana ah man de dama don xaar rek nga wax ba li nga bëgg man dang ma wax la nga bëgg lool la ci tek alors que les hommes c'est comme ça qu'ils fonctionnent il faut être clair avec eux non particulièrement ce genre d'homme ñi nga xamni dañuy tok di la sétane duñu def duñu dindi dañ lay sétane yow ngay tenir tan yek ki ñu taxaw né di la observer sa réaction bo def ñom xamnañ li nga xamni mo leen avantager xamnañ bu baax waaw donc yu mel non mom il faut réagir il faut vraiment réagir donc lool moy ben point bi duma yag benen point bi moy que ni il faut ñu xamni sey ñaar ñepp ño ci wara japp c'est ça ñaar ñepp sey liñu jangal liñu suñu wajur yi yare ñu ko né jigen mo yoré jigen kessé mënul yoré sey surtout sey yu légui mënul nek c'est impossible au Sénégal encore plus valable en Europe fofu mënul len fa nek di togg di yak 365 jours sur 365 wara nettoyer wara ki ba paré wara gérer xalé yi wara gérer keur sa jëkkeur bu waccé yépp mënul nek ñepp ño ci wara japp ñepp ño wara japp de côté yépp ku nek da nga wara japp ku nek da nga wara mettre du sien pour que affaire bi mu meuna aboutir donc man si lool la don ki il faut que jigéen ñi ñu jangat am dal fulla bi dal il faut ñu jangat ko dañu xam buñu xamé suñu ay devoir xam suñu ay droit ciow lu du am moy des fois aussi parce que tamit gis nga couple bu nek dafa am numu bindo moy tay man quand j'exige mon mari mu jappelé ma ci liggéey kër gi c'est force dama ko wara jappé salaire parce que ce n'est pas son devoir l'autre il faut que je n'accepte ko munoone sa jëkkeur do xol sama salaire et pourtant dama lay exiger bo ma ndiké wacc ga togg wala nga yobbu xalé yi wala nga wër faute bi wala nga wériko wala nga nettoyer ça quand je l'exige dama wara aussi xamni sama xaliss amna ci droit parce que lolu à la base man mako mom bu doon sénégal la nek suma jëlé jank man mako wara fay parce que lolu yalla mu ko jaglé jigen bi ci stasham la mom mu yor la à plein temps te do ci def deureum lolu mom la war est-ce que do ci def deureum lay do mani mom bu la yoré en plein lolu la wax mani tay yana ah man jëm ci mari j'ai divorcé avec mon ex mari musuma yëkëti sama deureum jox ko ci dépense lu may ressemble da dañ fa sama do deureum ben lolu déjà dara la 15 ans c'est Firdaus mom mo koy def wa Firdaus lolu ci wa pour man lolu participation la bu fekkon da nga dem ba sama deureum jox ko parce que man geewuma ni dama wara jiss sama xaliss diko jox goor moy fay effort moy fay loi moy def tout mani dou sax musuma def sama deureum wa dama lay wax mani du moment que yow yaangi jël pour défa sa bop défa sa dom lolou participation la
Vous faites non, mais non, c'est mon choix là, parce que tu as chaque mois, je vais mon argent de poche. C'est mon choix. D'accord. Voilà, donc, il faut que la bougie gagne, tu as eu exigé que je vais appeler le crédit, pourtant, je vais appeler ce que je veux. Mais ce n'est pas obligatoire. Nous sommes tous les gens, nous sommes tous les gens, parce que nous il fait ce qu'il peut. Ay do mo len di yob école def len di jeli dañ koy ayonto sa bu yobé suba ma jeli ngone suba yobé ngone ma jeli suba mais lool lay wax lool lay wax mais le problème c'était autre part motax damay wax ni yana ya des hommes qui assument leur maison a ba z de soxlo wuñ sa deureum mais bu ba problème day nek autre part da fay jox agent poche mais il était violent et vulgaire waaw c'était ça moy li ma tout temps ha mais bu may dem sénégal sama billet mo koy jind sama agent poche mo koy assurer a ba z suma ligue def sama poste. Mais il y a le problème autre part. Mm-hmm. Il faut en ce témoin, mm-hmm. Il faut que nous nous disions, il faut que nous nous disions. Moi, des fois aussi, on ne peut pas annuler. Ah, man, damay def ci kër gi, par exemple, le moment, damay def financièrement, sama jëkër aussi, daf ma wara jappalé aussi ci liggéey kër gi. Mais bu dé man financièrement, damay né sama xaalis, damay def sama poste, xeyna dina def sama dom, def ci sama bop et tout, mais quand même, du obligatoire. Parce que li ngay def ci kër gi, kenn forcé wu lako. Mom forcé wu lako, bu lako forcé wu. Boulogo exiger na voilà tu as le droit de l'exiger toi aussi sou le exiger nga def ci kër gi man tamit je t'exige ngay togg di balé di fo di yak su fekké tane exiger wo ma def ce kër da nga man yaay def heure bu la nexé voilà mën na comprendre donc jigéñ aussi il faut ñu honnête avec le avec sen bop il faut aussi ñu xam lu xel nangu ak lu normal mais mëno ñew nga ni man duma togg duma yak no dama sonu mënu mako def chaque jour europe la ñu nek mbiri dafa metti mais aussi sama xass do ci ñam ndax suma la ko jangé dem tak ñaaré ah non. Mais bu dédem tak ñaarel so exigé mu jappelé ci kër gi da ngay exigé aussi nga jox ko tamit ci li ngay liggé xam nga fan lay waxé fi may waxé moy ce qui se passe au Sénégal lolu mënuñu ko yobbu Europe mënuñu ko yobbu Europe c'est-à-dire wacc tégalé say tank que je parle de l'homme tégalé say tank lepp dila fekk lolu mënul nek même bu fekkenté ni ya assuré Mani. Vous êtes ma chérie, c'est bien. D'ailleurs, commencez depuis le début. Mm-hmm. Et que vous êtes commencé sur des bonnes bases. Moi, c'est baladeur de chez vous. Hier, mandé la affection, le diapolante. Ouais, c'est ça, c'est mais ça. Mais les plus clairs, nous t'es consultable. Moi, déjà économiquement, d'ailleurs, en transparence financière. Quand moi, des flammes, à quand moi, des flammes. Sont-ils d'accord, rien que ouais. Amour, bon, demain, ouais, j'ai t'as rien à dire. Non, demain, parce qu'il y a des femmes qui le font. Hein, d'ailleurs. Tay suma liguey dama jappel sama jëk chaque verse 50% mais bu taxé ñaaral do dama téy sama lox et pourtant kon hypocrite nga parce que yalla dafa né contrat yeen signé da ngeen ko respecter kon so signé ce jëkël contrat 50-50 tu la en tout cas sey mom metti na j'imagine que du war na metti je vois que sey hypocrite jigen ni dañu yalla ma yalla bal ñima ko sañ wax ñen ñi dañu hypocrite parce que tamit da ngay commencer dara ta do ko égalité kenn sant lako. Ouais, lol voilà c'est ça. Il y a des femmes qui me disent que man ma décidé volontaire jappelé ko. Kon leg lo yuhu. Kon defo ko nta yalla tax. Defo ko parce que da nga considérer ce cœur nga def. Mais la dame qui vient de sortir là, vraiment il faut l'accompagner, il faut l'aider. Et la quand elle veut si elle tend la main ñun ñu jappelé mais ñun ku ñu tendre la main aussi duñ la forcer de la jappelé parce que si volonté bi wara émaner si personne bi ci problème mom mu ñeu fi envie de sang ça veut rien dire ma chérie des fois nit mën na ñeu fi exposer wax parce que elle avait juste envie de parler après mu dem nek ci lenen yana chaque jour sumay def live day sky gëna terrible tar ma wax la ki son na kay gëna terrible ki ka terrible il y a des cas plus terribles que ça mais téwul après do leen bis mali ki mom tamul laj de na la baye ñeneen di yé ça fait plus de combien de temps may def coaching et que chaque jour na la baye ñeneen di yé après mu guen ci len ñun sa dañu tek après inshallah il faut juste nit ki am courage appliquer liñ ko jox après si ça marche pas mu xamni fi solution amu ci fu nek dem sa yoon rek moy solution ah lool rek mo fi ses parce que amna situation xamni aussi amul miracle il faut juste oser affronter la situation en face, après tu avances. Ok. Yeah. Allez, merci beaucoup. Merci à toi aussi, ma chérie. Comment se descendre? Ouais, dans les bustiques, il y a une étoile, il y a une ligne. Ah, ma folle. Ouais. Donc, Mboki, Fatouli, Aksonko. Assalamu alaikum. Wa alaykoum salam wa rahmatoullah. Ngal beaucoup ma chérie, contane na ci émission bi ma chérie. Am na solo trop, franchement sama lay gëna contane.
parce que moi je me vois en toi, franchement. Je trouve que l'erreur bi ci mom la première fois bu jëkër ji né ñëw na dafa bëgg génn dafa waroon wax kañ lañuy dem. Même moi je pense lol de la xalaat bu doon man la do fa bayyi kañ lañuy dem so fa naré bayyi sey ba yam fa kessé kañ lañuy dem la waroon nek wala ba jëkërëm démé tamit papa mo aussi man nama djegal mais papa wa ça aussi vraiment parce que bi mu ñëw waji bu mu ñëwé xamna sûrement dem na ci papa ji niko dama wara génn dafa nan ko ci la sama dem mais amna ben réalité parents yi fi indi sen doomi amna ben réalité comme a dit économiquement parents duñu bëgg sen doomi dem bouger de l'arranger ouais mais yow mi sey yaay xam sa intérêt wu bop sa jëkël ya ko indi ñewna amna jomu genn kër sa kër papa ñewna fa temporairement nek na fa 1 an sax moi je dis que c'est trop comme que ñewna amna liggéey automatiquement amna jomu jël appartement da ngay dem machallah lool de lu bax la kañ lañuy dem kessé bu la né nak topo ma chérie doguma la mais man je crois que couple sax au moins indina la ñew nga on a des projets qu'est-ce qu'on doit faire kañ lañuy topo ñu wara def je crois que lolu lu ñu waron waxtane la avant nit ki di teb teb rek di xey di outil keur na waron ngeen waxtane da bëgg na suma telloy fi wala suma amé li ñu dem kessé lool rek moy lo rek moy wax bi solution bi legui li wax fajatu ko jeuf kesse koy faj ma chérie yang may deg poule bi xam nga lan la un beau jour da ngay xey jël say dom jël say bagage ñew dem fa mu nek nga tok fa bu la bo ñewé nak mu ni la gennal la nga taxaw nga dug genn sama procédure ay yobale affaire day leer nga yassay sentiment amu sentiment da ngay na marié ci papier voilà ah dang may sama bad ma genn so may sama bad je ne bouge pas 1 mètre je ne bouge pas après mën nga fa tok mou lay mbugal so toge mou lay mbugal nga def say procédure di wax jehna sa keur la tok def procédure yi paré nak ku nek dem sa yoon mais bo toge ni situation bi ni si tu réagis pas ma chérie elle est trop passif dou ma sécher wajurum tamit dafa passif gis na ni deful ben ki parce que defa xana nit ki ding ko laj yow sa jëkkeur bi mu démé batay yaangi ci keur gi mais lo fi def na projet sey wo jëkkeur di mais lutax ki nek fi batay voilà luñ fi def mais amna wa jo xam dañu passif non ben instant il faut dire non il faut arrêter il faut nga xam ñun famille do fa goor ñu nekk ñu ñoleen ci bayyi parce que ñoleen ci bayyi parce que biñu wax rek muñ mom dafa am rek fu muy yem ak lo xam gëna muñ jarul fulo il faut poser des actes non il faut réagir surtout ñun famille nekk fi Europe il faut pas ñuy ragal divorce parce que buñ ko ragal rek dañuy souffrir. On souffre beaucoup. On souffre bu ñaaw sax. Souffrance bu ñaaw. Parce que fi dafa doy war. Souffrance bu ñaaw. Parce que bo jappé ni diwoma fi indi rek buma divorcé. Néna gaaw ngeen ci divorce. C'est normal parce que on n'a pas la solution. Paday goor mëna tak jabar yu bari, jigen mënu tak jabar yu bari, jigen bo amul solution. Tas rek mo fi nek. Ya tas rek la ñu may. Waaw. Parce que jigen, il faut pas ñuy jël côté bu bon bi yëp diko def côté jigen. Gis nga jigen fu mu sey ba am fa ay doom. Bëgg na jëkkeer bu sañal fa lay dé buñ ko bayé fa lay fa bëggé fa c'est ça mais tan mo bëgg da tay sey tass sey doom di duñu bokk wallahi kenn bu ko mais amuñu luñu gënal amuñu luñu gënal on a pas le choix amuñu luñu gënal nak gis nga dama na yeen say fami duñu comprendre liñu yalla tégal parce que néna yalla buñu bëggoon bëggal ci sey day daganal sey du daganal divorce wallahi waxatiko dañuy obligé cousse yi fa ngay dé do ñaan divorce am na problème mais je sais pas ce qui se passe on t'entend plus bien man kan pourtant man mang koy dégg bu baax sax ok xéna ci mom la mi non des fois il faut pas si ça va pas il faut prendre ton courage à deux mains c'est ça parce que y a des man gis na ay femmes yo xamni dañuy souffrir ci sen mariage ben moment du ko jar yow da nga yakar ni yaangi dimbali say dom mais au contraire yang len di lor malheureusement souffrir say dom diko gis day len di affecter buñ ko waxe ak buñ ko waxul daf len di affecter il préfère voir sen yaay seul nek sen yaay seul mu nek tranquille mo gën mu sen yaay di nek ko xamne da koy mbugal mais tous les enfants yi mag nek ay délinquants wala déséquilibré wala mujj ci prison ci beuy mariage yu déséquilibré lañu jogé mariage yu metti papa ak yaay bo xamne danaka dañu dëkk rek waye jotté wuñu dara jotté wuñu dara mariage toxique gaw nek des mariages yo xamné vraiment
ça ne vaut pas la peine de yak sa bop, tu dis sa bop, tu es jeune, tu as tout l'avenir devant toi. L'avenir devant toi. Il l'a eu. Donc il te pousse au divorce. L'autre, il faut que nous comprenions la psychologie de l'homme. L'homme, gore en général, il veut faire ça. Il veut pousser la yon yon kobat. C'est comme ça qu'il fonctionne les hommes. Ils sont lâches. Ils sont lâches. La majeure partie des gens qui font ça, ce sont des hommes sincères qui savent ce qu'ils veulent. Mais les gens qui lâchent, Ils ne sont pas là. Amna solo trop vraiment moi je me vois en toi franchement. Merci beaucoup. Amal jam du bari. Merci beaucoup. Ma chérie, du courage, il faut avoir juste le courage de faire des choses. N'hésite pas bo li nga sentir def ko bul khalat. Def ko c'est ça. C'est tout. Inchallah. Am len jam du bari. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Sonko boudé yani présent. Tata, merci beaucoup. Li ngène ma wax mom contane na ci inchallah. Sank da nga wax ben affaire bu intéressante buma fani lo xamne dama ko tam di gis internet bi jigen ni ño wara togal devoir la ci ñom ñu togal seen jëkkeur wa yore seen kër mais légui loolu lañ bëgg génné ci mentalité ci jigen ñu wara génné ci sey bi dañu yabaat du bëgg lu yomb nga lekk guro jamm nga ni doto oustaz ubes new generation oustaz tiktok ñokay wax c'est duggal seen bop yi xam nga loolu day yak sa tiktok oustaz télévision yi merci non dañu bëgg jaxassé jigen ñi goor ñi bëgg tass kër yi déjà lu mu tass rek doyul mais dañ ko bëgg def tassar merci diine ji mom du changer de li fi nekkon demb mo fi nek tay bu don lolou tay dagal na kon Fatima Zahra doom yentibi sallallahu alayhi wasallam kero ba mu ñewé ci papam ne ko jox ma ci sa jaam yi nga jëlé ci guer kenn parce que vraiment dama sonu ma ngi sokku ba sama loxo yi dag sama yaram baangi pënd kenn xamul lu may nuru je n'en peux plus papa ji ne ko demal nga liggéeyal sa borom kër ndax lolou la la yalla di fayé ne ko bo démé del def subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar mune ko heure boy teud goudi bala ngay teud nang ko def bu nek 33 fois la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa bu mujju bi nga def ko nga teje ko la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku lahul hamdu wa la kulli shay'in hadid yalla may la katan goko liggeyele wa tay ku tol ni yentou sallallahu alayhi wasallam wax lol domam xana bu don lol daganal dina ko ne li daganal bu ko def na ala li jenti ku ko togal mais lolou sanga yentou sallallahu alayhi wasallam wacceul ko domam fatima legi ke ban oustaz mo meuna taxaw fi diñ wax ni Il faut être équitable. Man sama mo nek ci mari heure buma laje no jappale mi ci keur gi man ko fasiré mo la jappale ndax man bu la nexé keur gi bul balé bul tok bul fobéré man je fais ce que je peux duma ray sama bop ci keur gi na lepp ordre na lepp range na lepp li non je fais ce que je peux suma waccé li ma meun agn moy urgence dinañu agn balé fobéré meun na nelaw ba timi suma yéwo balé fobéré après le lendemain tout est OK je fais ce que je peux duma ray sama bop pour ken après des fois mu gis affaire mu déranger ko waw li mu ngi la mo ñu defal ko mo xam mais li ma war ma tok ak yakina tok yak dina nettoyer sama keur sang samaay dom li ma meun lay def lu ma meunul duma ko def wa mais des fois yo daga nan par force mom na ma jappal ci keur gi dama sonu han mo meunul tok ci fauteuil bi tek lay tankam man je fais tout man je fais là non wallahi dina defal café dina defal jus dina tajir dina tegg mais sama deureum bu ko laal baye wax sama xaliss rek man dama wone xaliss man au contraire mais limu di kené topoto bo mo ngi topoto ça doit être un plaisir en fait mais c'est ça dire la wala do mo neex
ah djeg deug bala ñukay xamé nga mëna togg ba mu neex défar sa kër ba mu baax préparer ses plats dafa am lo xamanteni du yefu nit sax tay nouvelle génération bi nga bëgg sey ah ba paré yow nga ñew doto foko fuñ ko bind bu ngeen joggé naan wa l'islam waxul li indi len aya wala hadith na kenn fexé ba réellement aya wala hadith je vous défie tay oustaz bu la né togg du devoir jigen né ko na ma gennel aya wala hadith buñ wax ni togg du devoir jigen nañ ko créer rek ñu indi ko ça n'existe pas amul sax hadith bo xam dañ la dafa faible wala dafa daif wala dafa xaw non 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 ça n'existe pas tout simplement donc jigen ni tamit nañu xam lu normal ñu def ko tay togg pour say dom togg pour sa jëkkeur mais c'est un plaisir say dom tay bo len togal ko len di togal tay est-ce que on se voit sa jëkkeur devoir jigen devoir kan la mom lay laccé togg bu nekul devoir jigen lu bëgg mu nekk devoir goor man jenn jigen tax mais lañuy jema genn sen bop ci fan ni motax may laccé li goor mom day liggé ba wacc après mu dugg ci wañ bi mu togg mu togal yow mi yenn won sa kër gi nga lek mais jigen sa bala ni la non respecté nga rompi c'est baye bëgg non des fois ñun tamit jigen ñu japp ci sé jigen bo bëggé goor gi nga nekkal respecté la da ngay remplir ses devoirs ba paré bala nga nan nef non du débat bu normal dé bu dé débat bu lañu jël temps yi mom ci jeu yi ah na ngeen ubbi seen bop yi def ci ndox dé qui ont rempli ce devoir ba paré matal parce que mais néna mom man duma jank xam néna man duma sa jank maniko mais man c'est pas question de jank sama yaay da don togu to du jank maniko mais elle est folle mais bu amé ay dom lé kuy togal ay domam non mais c'est culotté légui yow gane yow non yow suñu jëkkeur waru laal suñu xaaliss du waru ñu ko jappalé d'accord légui man sama jëkkeur nama jappalé ci kër gi suma balé mu togu suma togu mu yak d'accord légui man amatuma droit togu légui yow yagé la mo ci dess lan mo ci dess jël décision yi xamna c'est ça motax nak dal il faut que mom kay dañ koy jël sax nak amna jigen ñoo xam décision yi sa dañ koy xëccu dañu wa dañu jël décision de ah légui dañuy jël décision ya légui loy laacc sonko si elle est mariée kay parce que liñuy wax arrangé wala motax sonko elle est bel et bien mariée ah machallah ay day togg day regal ba mu jek element ferdaw su coaching la day regal ba mu bax di defal ba mu bax dama tud man iñane na jank di defal sama borom keur mais pour lan mais dama xamul pour lan man ni jek da ngay nek jek jigen da ngay sportif da ngay endurant defal sa yaram alors man dama gis ni ici en Europe les femmes dañu guddou fan jigenu europe bi dañu guddou fan da ngay gis magen bu am 80 ans taxaw di fomp ay vitre la wax de yow so ñewé senegal ngay gis say am 60 ans tok ferankula yeb kalam toga ba cholestérol diko ray attention parce que elle ne bouge pas Sénégal non maman ku ci am 50 ans garé nga né nga yow dara war non 50 ans 40 ans sa doon commencé am 15 ans nga né yow do def dara après commencé bonjour les tension bonjour cholestérol bonjour tous les maladies du monde parce que tu ne bouges pas vraiment yow liggéey bi ngay liggéey est-ce que xam nga liggéey daf lay créer des hormones yu positives da fay arrange sa vie da fay défar say hormone tay tâche ménagère yi ngay def sa cœur c'est tellement bénéfique pour notre santé mentale et notre santé physique si on le savait tay da ngay gis tay magge tuba bi da ngay gis tay dañuy togu dañuy défar dañuy ki dañuy ba am yenn âge la majeure partie so xolé dañuy guddou fan gor ñuy gatt fan dé bay fi jigen et que dañuy gis société européen surtout Italie gi ñu nek jigen ñi dañuy guddou fan et tay da ngay rom magge bo xamni mu ngi fot mu ngi wër mu ngi passé ta elle a plus de 90 ans dañu dem am 100 ans am leur faculté normal ñun de un yow do da ngay nek jigen dem ba tol ben âge yow do lire yow do bind yow sa santé mentale do ko travailler bolé ko tok di consommer di lek di nan fi nga tok do fa joggé mais da ngay gatt fan ba bo gatt fan da ngay nek ordonnance ci kër gi tu reposes sur les gens ñu lay fac di la yëkëti di la wër ak wër ta xalé bu ndaw nga lu ko fi jël xalé yu ndaw ngeen yëngal leen seen yaram yi bayyi di yar yaram
bayi di yar ay kilo yu bari ngeen di gymnastique ci keur gi sol sen culotte bu ngeen xeye fomp fauteuil de poussière hein di bu waji toge sax ngay fobere sol sa culotte bu gatt won ko ginnaw tout ça c'est une forme de séduction ngeen arrêté nak ngeen arrêté de comprendre ki do laté non dama marié lan la ci djublé ci question bobu ah xamna da bëggon xol est ce que yow li nga gëm nga ko rek xamna des fois mom pour nga légitime en parole il faut que nga marié fi Sénégal aw Sénégal mom pour nga légitime pour wax ci mariage il faut que nga marié bo marié wala tu n'es pas légitime mo waral bo ubbé sa gemmi rek dox ci bayam ñu est ce que tu es marié moy question yi nga xamne mo ñëw tout temps parce que sont des personnes yi xamni gëmu ñu ni nit ki war na mëna am des bons conseils ba paré nek nit ko xamni célibataire la pourquoi pas ah ñi des fois aussi da ngay réba tass dal Sénégal da ngay réba tass il faut que nga marié pour nga am certificat de parler dans les mariages ça c'est grave ça c'est grave en tout cas ñu ngi leen di taggu waxtaan bi neexna waxtaan bi neexna ñu ngi leen di taggu di leen wax nak ba semaine prochaine inshallah buñ fi yalla baye bo bobu wa kay jigeen ñi togg leen yek leen jaagir leen te baye nak seen tapale ndax man mom wa deug yalla suma laalé bor bi mu metti waye suma laalé bor bi mu metti faruma kenn xam nga ma dama farul fenn wa fi deug far rek la far jaxani metti ngay nekké bëgg lu yomb ngay sey ba paré nga ni do togg do yak do balé do fabé nañ la délo sa kër yaay goor bo xamni da fay lay tak day tak jabar yeen xalé goor la xal ku fi tak jabar mo la passé ko wa do fi dara sa kër dalay sonal rek jabaru pose ongle ak jabaru cheba ak jabaru sañcé bu rafet ta sañcé bi sax momoko bo metti la meddi mi la koy jox kon bayi len ci xel ngeen am fulla am fayda amna jigen ño xamni mom danaka virus lañu buñu duggé sa dund dañ koy taxat taxaté yak ko ñu ngi leen di taggu di leen wax salaam aleykum wa rahmatullah wa benen yoon inshallah wa mahmoud jeelal bobu nak wa kay yow mom bindal gis na ni machallah yaangi jeel conseil